قال العبيد الكولخي محمد دليل عبد الله mi ngi dugg ci juróom ñaareeli point bi ci li Ibnu Maaya ba weddeeti Cheikh na Tijaani Sharif radiyallahu anhu dafa wax ne maamam sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ne ku jàng benn pirab salaatul fatihi dañ la bindal yool bu hëpp jaamu yàlla ay mbindeef yëpp buñ ko dajale woon seen yool ba maanaam danga ko am ñu ba ne ñeenti yoonam moom nag mu profité ci ne naka la ñuy fayee nit ki lu mu jëfut te bind prep sa salaatul faatiha jàng ko sa jaamu yàlla ga ak keneen ak ñeneen ba aadama ba fii kenn ku ci nekk lam doon def ci lu baax yàlla fay la ca te yow jëfoo ko loola moom mu ne nu mën a xamee mu tegtaloo aaya ji te moom déggut ko mooy wa an laysa lil insaani illa ma saa fekk aaya yooyu fal nañ ko bu yàgg loolu ci sariya am yonentu yàlla Muusaa la waaye moom xamut ko te mag ñi de su leen contre luñ jàng dañ koo xam maam Xalifa nag di ko tontu wan ko ne ko li nga xam ne ci sariya danay tegtale nit ki ñu koy fay lum jëfut ëpp na ñaar fukk dinaa ci tudd lenn yii alquran na ko saxal yii xadis na ko saxal jëfoo ci jëfi kenn ñu fay la ca lu toll ni moom ma ko jëfoo da lu ko ëpp su boobaa nag boo bëggee noppalu da nga koy aj ci yërmande yàlla ak yaatoom nga ak mbaaxam nga rek te yàlla xam ne mën na def lu ne soo ko ca yéegalee noppalu waaye boo ko bëggee dàq te benn yaxu alquran dàqut ko benn yaxu sunna dàqut ko benn borom xam-xam bu yàlla leeral basiiratoom dàqut ko su boobaa tamit doo xam lay wu dëgër li mu weddi nag lay maam Xalifa njëkk a wax waaye ko mu paree mu door koo tontu la mu koy tontu indi ko ci hadis ak alquran waqaama taxaw na mooy jug na aydan ba tey zaadahu yàlla na dolli ko laahu yàlla ala maanaa la ànd ak la mu am min asoi xaalin ca gën cee ñaawi mbir wajala tamu feeñ jugaat na de yunkiru mooy wax ja lu muy weddi yunkiru du weddi maa la nga xam ne xaala wax na ko abul abbas di sayduna cheikh an jaddihi jëlee ko ca maamam jaddi sayduna muhammad mooy kan mu ne xayri bani Ilias mooy ci gën ci waa bani Ilias ca maamam yàlla xaqiqatul muhammad yi ba jaaroon na ca moom bu ñu toogaan ci mbooloo ñu dégg ndiggam la di sàbbaal wa fi sulbin li Iliasin yu labbi wa yasmauhul mawasimu billazini maw doon koy wax ci nuunu yàlla dégg nga ko de mu ne jug na di weddeeti man de maa ngi koy ñaanal li ko jot ci wax yi lu ko xëpp yàlla na ko jot te loola feeñ dàng nit ñi gis ko ñaan nga nangu na di weddi nag li nga xam ne cheikh a ko wax jëlee ko ca yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne anna sawaaba la muy weddi mu ne anna sawaabal aalamina li cheikh wax ne naka payooru mbindeef yi yoolu mbindeef yi yox sa bu def nag compte mooy lim nadiruhu ndendam mooy lu tolloog moom li sax bii ñaar saxabaam ya wa yuktabu def na bind nadiruhu ndendam ba tey li sax bii ñaar saxabaam ya cheikh dee na sama tariqa bii ku ko xas jël di jàng salaatul faatiha jaamu yàlla gu nit jaamooti yàlla moo xam farata la moo xam sunna la moo xam ngëneel la yow da nga xam ca jaamu yàlla am nga lu toll ni moom ma koy def wala lu ko ëpp te du wàññi ca payoram nga dara min kulli fardin wa masnunin walaw raqadu min ajlihi qad atanna hadihi tuhafu moom Xalifa waxoon na ko ca kibritul ahmar loolu la bëgg a wéddi mu ne yow loo jëfut waajee jëf ñu fay la ca Cheikh nee na doonte ñooña bañ koy jëf yaa ngi tëdd nelaw yàlla dana la ca fay payof ca aj màkka ya ca julli ya ca joxe asaka ya ca jàng alquran ya ca rafetal jëmee ci waajur ya ci bépp yiw wu ñuy fàggu ci yàlla rek jaamu bi yàlla bu ko mën a defati keroog bi Cheikh na Tijaani yi feeñee maamam dajeeg moom mu defar ko jox ko lam ko jox
képp ku abonné wu ci moom bokku ca mbooloo xam ma lu nit defati ku ca bokkut yow da nga xam ca payoram lu toll ni lam def wala lu ko ëpp te du wàññi ca moom ma ko def dara nu maa yaba loolu nu mën a amee ne mu indi aayab wa an laysa lil insani illa ma saa maam xal ni ko fool nañ ko loolu sariyaab yonentu yàlla Muusa ak yonentu yàlla Ibrahima moo ko taxoon a jug moo tax boo koy bëgg a dégg da ngay jàng ne am lam yu nëbba bi ma fi suxufi Muusa wa Ibrahima alladi waffa alla taziru waziratun wizra uxra wa an laysa lil insani illa ma saa door a ñëw waaye boo ko sariyaab yonentu bokkut ci ñoom danañ leen fay liñ jëf fay leen luñ leen jëfal te ñoom fekk jëfuñu ko dana ko ci indil ay alquran dana ko ci indil ay xadis yoo xam ne mi ngi koy tegtale ati afar dégg nga de moo tax mu ne ko li ngay weddi wut waqad ata dikk na nadiruha ndend ak lii fil xabari ci xadis mu saxaxan muy luñ wéral min qawli xayri mudari mu bàyyee ko ci waxi gën ci banni mudar di sayyidina Muhammad waqad ata dikk na nadiruha ndend ak li la ngay weddi fil xabari ci xadis mu saxaxan mbir mu nekk luñ wéral min qawli xayri mudari mu bàyyee ko ci waxi gën ci banni mudar yonent wax na ko di wax na lu mel noonu loolu dina ko wax na xadis ya dafay wax ba pare door andi xadis ya kama ataakum naka la indee la dikkee bi ci moom sahihu muslim andi na ko bi sanadin ci wéer ila shafii al umami mu jëm ci kii ram mu mbindeef yi aji ram mu mbindeef yi sahihu muslim am na xadis ba nag wéer nañ ko mu nekk am na isnaad bu wér ba ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy xadisu marfoo dégg nga de xadis ba ban la maam xalifa ne ko yax ba mooy fii xaasinin ci bëkk néeg wa maratin ak jigéen kaza naka noonu rek walay sa yanqusu déet di wàññi min ajril maliki ci payoor ak aji moom ji xanaa jànguloo sahihul muslim boo fa demee yaa yonantu ba nga koy wax ne yàlla dana fay payoor ci koo xam ne jëfut kooka mooy yow mi liggéey sa dépense bi dem ca tool ya bay ko wala nga jënd ko ca magasin wala épicerie ba sa soxna si lu taxoon nga takk ko tudd mooy togg ak taxawee kër gi sa mbindaan bi nekk ci kër gi nga koy fay par weer moom lu ko waral mooy taxawee dépense bi di nattaka bañ mu manqué ka yokk su boobaa yow mi joxe dépense bi lu la ca yàlla fay ci payoor dana ca fay sa soxna si te liggéeyu dépense bi yaa ko wuti yàlla dana ci fay mbindaan bi nekk ci kër gi di sonn di ko taxawee ngir bañ a yàq moom te yow defu ca dara kon loolu boo ko bëggee wax ne la baaxal yàlla tax muy fay ci payoor ak kenn mu fay ca ñaar te wàññiwut ci sa payoor gi dara dégg nga de boo ko xadis la beneen bi mooy xadis ñëwaat na dana la ko wax muslim ak buxaari yu mu ne waman ya sunna képp koo xam ne dafa yoonal sunnatan yoon xasna bu rafet yanal dana xam ajaram man payoor ak koo xam ne xat jaa dikk na biyaa ca yoon wax képp ku rëdd yoon wu baax rëdd gi nga ko rëdd rek am nga ca payoor ku jaarati ci yoon woowa nga am ca payooram nga payoor te du wàññi ca payooram nga dara yow bi nga tabaxee juma wala jàkka yàlla fay na la yoolab ku tabax jàkka ak juma fay ga mooy dina la fay néeg ca aljana wàccoon ak yow xanaa du ca yem nag ku duggatu ci jàkka ja jàng fa alquran wala mu julli fa wala mu ñaan fa loola mu def ca yow da nga ci xam yool gu toll ni lam def te yow doo wàññi ci sa te doo wàññi ci payooram nga dara loolu dafa la ko da koo defal julli jàmbur bu la ci yàlla fay baaxam la jàngi alquran yi jàmbur bu la ci yàlla fay baaxam la tali bi nga tracé mu jëm Kaolack wala yoon wu mën a doon ba nga ko rëddee rek la yàlla fay payoor gu gën a rëy la nga def ku jaarate ci yoon wa dox wala mu jël oto wala muy sareet wala muy warwaay bu mënti doon jëmmi jaar gam ca jaar joxe soxlaam rek yow am nga ca yoolam booba yool te du wàññi ci sa yool bi dara demeet ba lépp maanaam jeex wa man yasum sunnatan xasnaa yanal ajra man biha qad jaar dafa way xadis bële yonent bi wax boo demee mi ngi ci muslim solo na ko tirmisi yu buxaari yu mu ne man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm alqiyamati mu nekk lu leer gaa yi jéem a contre tariqa dañuy jël xadis dañuy jël
yoon bi bëgg a wane ne sunnatu say bidaatu amut bidaatu maanaam xasana amut bëgg a wane ne bidaatu xasana amut boo ko xasee tudd bidaa rek say yàlla mën a doon ñu jël xadis yi di ko jéem a taayu léegi ñoom ñu ne man sanna ku yoonal ñu ne man sanna ku dundal soo ko bu firee dundal nag jotee nga mbooleem borom xam-xami arab yi ndax baat boobu dañoo def muqaabala dundal ak yoonal mënuñ koo xàbbal kenn mënta jël baatab yoonal di ko xàbbal dundal dañoo dëppwut ci dara mënoo ko koo xiyaas tamit ci xam-xamu usul da nga joteeg ñoom ñëpp mënoo ko andi ñaareel ba même boo ne dama woon nag kii jubóog ñoom ba ne yaa ngay dem boo demee fii ma yàqu ndax boo ne woon man sanna ku dundal sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm alqiyama foofu moom dina xaw a jub ca wax ja waaye boo ci ba fa nga xam ne problème mooy wa man sanna sunnatan sayyi'atan nag mooy ne maanaam ku dundal sunna su ñaaw kon ngaa wan ne yonent bi nekk su bàyyi na fi sunna su bon foofu loo waxati kon da nga am problème kon da ngay bàyyi baat ya ca nam mel dañ nekk di ko jéem a taayu dégg nga su ko defee kon nag maam xalifay continuer xadis ba ne min gayri an yanqusa ci lu dul muy wàññi ajru man amila ci payoro koo xam ne jëf na lii ma lay wax ne xad nuqila toxaleef na ko fa dégg nga fa xad nuqila toxaleef na fil xadis ci xadis zaali sayihan muy lu wér lii xadis wax na ko indi naa la xadis bi dégg nga wa gayru saa ak lu dul lii min nafsin ci yax masuurin bu ñu solo jëli bay aji feeñ musarrixun muy aji leeral bi ajri man lam yaxmal ci payoora koo xam ne jëfoo ñu tay la sax loolu asaar yi bëri na ci lool yax ci alquran bëri na ci lool danaa la ci indil ba tey xadis moo xam ne yonentoo ko waxoon moom lay wax ne ko alaysa fi xasaisil asmaa yi ndax nekkul ci luñ jagleel di tur ya amalu ahlil ardi jëfi ñooñ suuf wa samaa ak jëfi ñooñ asamaan kay ba ma nga junj xadis ba yonent bi ne woon ku jàng yaa man adhara al jamila wa satara al qabiha walam yuaxis bil jarirati ba mu jeex danañ la bindal yool bu del ni jaamu yàlla guñ mës a jaamu yàlla ci asamaan ak suuf ci malaaka ci nit ci jinne lañ jaamu yàlla yëpp lu toll noona ba nga koy jàngee yow bi nga ko jàngee xam nga lu toll noona loolu ni fa ko mën a jaamu yàlla gu toll ni waa asamaan dafay malaaka ruuxaani yu na ya jaamu yàlla gu toll ni ñun suuf li fi nit ak li fi jinne nga wax benn baat fi nga toog te baat bi mënul bëri ba mu nga wax benn ñaan mënul bëri ba mat minute yàlla bindal la pawar gu toll noonu jëf ko sa carnet jëf ba loola mënoo koo jëf loola baax ak yàlla la kon tamit li cheikh ne ki jàpp sama tariqa bi di jàng salaatul fatihi su boobaa lu waaye defati ci lu baax dana ca am payoor te du wàññi ca payoor ak ko def dara loola wax dëgg yàlla neex naa mën a gëm ndax xadis yi ko tegtalee ci fay ku jëfut dara aayay alquran yi ko tegtalee ci fay ku jëfut dara asaar yi ko tegtalee ci fay ku jëfut dara bëri na te loolu lépp boo ko bëggee noppalu na nga ko aj ca yërmande yàlla ju yaatu di nga xam ne mën naa jël lenn mu fay ci ñëpp te ñëpp danañ ci mën a sédd ndax yàlla moo yaatu gu day ni moo mën a jël lenn wala mën a jël benn séddale ko ñëpp te kenn ku nekk da nga jot sa cër te kenn du wàññi ci sa cër morom dara yàlla ci boppam ci ak xereñam ak yaatoom ak tabeem moo jël tey bisu tey bu la neexee nga ne talaata mu séddale ko àdduna bi yëpp ñu ngi talaata wu ci talaata ji te teewu talaata di talaata rek yàlla jël jant bii àdduna bi yëpp ñu ngi ciy leerlu kenn nëbbut ko sa morom mosoo dégg waa gi ne yaa ngi may yàqal jant bi toppal fii may ma mën a seetaan jant bi teewut ñëpp jant bi tëj di benn yàlla jël xibla gii di penku kaabatal musharrafa àdduna bi yëpp ñu ngi julli di ko dàkk di xam yool ca loola te benn rek la terewut maanaam benn booba séddale na ko tey ñaari milliards ak genn wàll ci àdduna bi ak lu ko ëpp ñi cay julli te jublu kenn mosul wax sa borom ne dëgg nag yaa ngi may xatal penku bi dimbale ma moo tax ma ne lu ñu xëccoo rek du yàlla dafa yaatu ba ñëpp xaj nañ ci penku bi kenn mos a dégg li muy nekk benn kenn mosu ko xëccoo moromam yow da nga may yàq rek mënu maa fexe ba mën a di kii penku bi mosoo ko dégg alxuraan ji benn kaamil la waaye terewut tey àdduna bi yëpp ñu ngi jàng benn kaamil booba di ca jëlee seeni payoor ga te ci benn kaamil ba xool tey ñaataa cay am ay payoor ka ko jàng kooku kam ko jàngalaat muy dem ba demeet te muy benn bi rek yàlla séddale ko ñëpp loolu nag neex naa dégg sax ci ji jamono xam nga ni muy mel dafay am marchandise moo xam ne
day am koo xam ne yàlla moom la may mu gagné procès marchandise bi wane ne moom état bi signal nañ ko ne ko yaa am droit di fi indi boisson wu coca wala yaa am droit gagné procès maanaam Fanta bi su boobaa ku fi indeeti loola yow am nga droit plainte ko mooy ku ko fi indeeti te duut yow duut koo ku jaaree ci yow am nga ca yoolam ba yool mooy am nga ca alalam ja sa alal te maanaam du wàññi ca lam am dara duñ xam kon dafay mën a kon Cheikh na Tidiane noo ko mën déggee mu liggéey tur woo xam ne da koo def ba juboo ceeg yàlla nag siyal ko mu jaar ci yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu annoncé ko ne ko nag yaa liggéey tur woo xam ne bala ko yàlla nangulee lu nit defati am nga ca payoor say taalibe am ca payoor ba bay àddina tukki te nag du wàññi ci payoor ak kooka dara Cheikh lim réyee waliyu lim rawee waliyu yëpp ñaar la maam Xalifa daana ko wax mu ne mbóot sëriñ bu la ëpp mbóot muy secret moo la raw ñaareel bi tamit lim rawee waliyu yëpp mooy rëy xol ci mën a ñaan moom dafa jàpp ne bunt yi yaatu na may yàlla gi yaatu na danaa ko ñaan lu dul ak yonantu buntu boobu rek moo tëdd lu dul loola Cheikh ñaan na ko yàlla lu dul loola tamit yàlla may na ko ñaan rek réyal mbébét di ñaan daal Cheikh na Tidiane ak secret lu ma xam loolaa ko may dégg nga de lii lépp ko da koo ñaan yàlla damaa bëgg yow yàlla nga dimbale ma sama taalibe yi xaq ya ñuy am lanteeg mbindeef yi ak ñoom ci seen bopp buñ ko fay ci seeni rafet yi yàlla nangul ko maa leen koy fayal ci sama magasin yiw bi yow yàlla ñaan naa la sama taalibe yii képp ku jàpp sama wir dawee keroog bàkkaaram yëpp nañ ko jéggal yàlla ne ko d'accord naa ko yaa ngi lay ñaan sama tariqa bi ku ko jël di ko appliqué bàkkaar bu mu am bu defee moromam bu wér doxaatee rek ci diggante ba mu effacé ba ca tegu yaa ko mayee yonent bi ci julli juróom yi ba julli gu ne day effacé julli bàkkaar ba dox ci diggante moromam àjjuma ñëw di effacé li ci semaine bi yëpp weeru koor ñëw di effacé li jox ci xat mi yëpp loolu tamit nag jeexut buntu bi ñu koy mayee da tëjuwut ku jël sama wirdo wi bàkkaaram yi jéggal ko ku jël sama wirdo wi am bàkkaar ci bëccëg bu wirdoo ngoon na effacé wu bu wirdoo suba gi tamit na effacé wu yàlla ne ko d'accord naa ko mu ne ko sama tariqa bi maa ngi lay ñaan yow yàlla jeexaloo dara dee fi gën a métti mais samay taalibe yi bu ñu dee buñ ko yëg mu ne ko may naa la ko bàmmee la fi gën a xat gën a ret lu gën a tiit ñaan naa la samay taalibe yi bu ñu dugg nañ ma fa fekk fa yonantu bi fekk fa ñeenti saaba yi ndax mu nekk seen ak wéttal mu ne ko may naa la ko loolu neex la am ko may yonantu bi ne ko saaba yi ndax yonantu mu ne fu ma ne maag samay saaba yaa fa ne waa ji wéddi ne waa yonantu bi di jënd jëmm li ma la doon wax léegi ñaata tijaan ay dee ci bis ci waxtu ñi leen ni suula ndoor tey ci àdduna bi juróomi continent yi ci àdduna bi liñ ci suul ci tijaan par bis ëpp na téeméer ëpp na junne yonantu bi di kenn nit naka la mën a teewee ci xabru yooyu yëpp da seen place yi wuutee moom xëy na ko da ngaa gàtt xel jant bi benn rek la te benn lumière la ñëpp a ngi ciy jàpp te terewul muy benn te jant bi ñu ngi ko bindee ci xaqiqatul muhammadiya kon kay bu jant bi mënee loola ay yonantu mën naa mën na ëpp loola bu talaata mënee talaatal àdduna bi yëpp te di benn te talaata bu yonantu bi xamutoon talaata du xam kon yonantu mën naa am na ëpp loola moo tax saahir ba ne woon ko ka shamsi fi wasati samaa'i wa nuuruha yaxshal bilada mashariqan wa maghariba dégg nga de kon Cheikh lim manee ñëpp mooy ñaan ak rëy xol rek kon gis nga ko moo tax mu ne ko alaysa fi xasaa'isil asmaa yi ndax nekku ci luñ jagleeli tur yi amalu ahlil ardi jëfi ñooñ suuf asamaa ak asamaan kay laakin dama li fi nekk moom ibnu Mayaaba min jëli yi ngir yéreem nga almurakkabi ga de guñ toggale rakiba ci la waree fil inkaari ci weddi saabal marka bi jafeeg waruwaay moom moo ko torox ci weddeem gi ci la waree fas woo xam ne day màmm te moom xamul fa mu jëm ak moom waaw léeg-léeg waa nit xenu xen boo xam ne xam nga fi nga ko xenoo waaye foo koy sippee doo ko xam loolu moo ko dal maam Xalifa na ko waru ba xaw liñ bëri na wax saadirin bu gon yekk mu ne wëlli bàyyi ko ci wëlli bi yekkoon day nekk bi maasali ci ber waaye an afaamia wala suñu dégg léeg-léeg wëlli yu wax de fekk wax yi wëlli yu neexut a dégg de wax yi wëlli yu neexut a dégg de kalaamul awliyaa yi lastu afhamu li an na nii ana wahum humu boo waxoon la waajo waxoon nag foofa rek maandu su ko defee gis nga benn dafay koy andil xadiis yi ndaa lay bëgg a andil ak aaya yi nga xam ne wàcc na ci fay nit ki lu mu jëfut dana mën ñaar fukk dégg nga de waxoon naa la xadiisu man sanna sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm alqiyama waxoon naa la xadiisu alxaasinu wal mar'atu waa maa ngi lay wax nag ñetteelu xadiis bi yonentooy wax ci saywul Buxaari yu mu ne inna malaikata sayaaxiin
fil ardi yaxduruuna majalisa zikri yonentu nee na am na ci yàlla am na ay malaaka yoo xam ne dañuy touriste rek di wër kaw suuf si suñu demee ba fekk gaa yi nga xam ne dañuy sikkar di tudd yàlla ñi bind ñi wax ñu dem ci yàlla bu ñu demee delloo yàlla gën a xam ne mais day laajte ngir bëgg a saxal tontu waaw yéen malaaka yi doon wër dem ngeen ba ñëw ñu ne waaw sama jaam yee lu ngeen leen fekk ñi def ak nangam ñu commencé di rendre compte li ñu gis yàlla xam na ko mais da bëgg ñu saxal tontu ku gis nañ mbooloo moo xam ne ñu ngi leen bàyyi wala fekk nañ leen ñu ngi lay tudd rek yow yàlla ñoom sax daan leen laaj ne leen waaye ñun dañoo gis sama aljanna ji ba tax ñu xamee koy sonn ca dañu ne ko déedéet mu ne ndax dañoo gis sama safara yi ba tax ñi tiit bëgg caa mucc ba tax ñi rey seen bopp ñu ne ko déedéet mu ne leen seedeel leen ma ne ngeen it jéggal naa leen loolu lañ la dëgg de mu ne ashhadu anni ghafartu lahum dañ ko waxee nag mel nañ ci kenn ca malaaka ya ne ko waaw yow yàlla jéggal nga ñu la doon tudd mais li ñu ci jaaxal am na benn waay boo xam ne dafa amoon soxla rek wala mu xam ko xam soxla ci ñu doon wasifa waaye mu ñëw di ko xaar toog rek di ko déglu waaye moom tuddul yàlla ne seedeel leen ma ne ñooñ kooku tamit jéggalal naa ko kon kooka koo lu jëf jëfu ko waaye ci biir jëfi ñooy tudd mu toog seen pegg soxlaay boppam taxoon koo yëkkatiku wala mu am soxla ca ña doon tudd yàlla mu koy xaar pour mu génn ci la ko yàlla yéegal jéggal ko ay bàkkaaram kon bii hadis mooy di gën a leer ci fay nit ki ci dum jëfut moo tax mu ne ba mu ko waxee fa yaquluuna ya rabbi inna fulanan jaa li haajatin wa laysa minhum fa yaqulu lahum dégg nga ashhadukum anni ghafartu lahu humul qawmu laa yashqi jalisuhum aw kama qaal kon bii hadis moo gën a leer ci fay nit ki lu mu jëfut yaa ngi toog di xaar nit ki ngir sa soxla ñooy tudd moom li tax ñu jéggal leen xam nañ ko yow tuddoo nag yàlla jéggal la ki ñoom ba jéggal la loolu foo ko jëfee nel baaxal yàlla kese beneen bi ñëw na ci yeneen lu dul loolu yoo xam dañ ko bind ci téere yi yu bëri yu teqali koo ko ci saxal ak payoor ci koo xam ne jëfut boo demee ci xasaay ba'dil asmaa yi lii lenn ci luñ jagleel tur yi ne anna man dakarahu maratan wahidatan yuktabu lahu amalu ahlil ardi wa samaai masalan boo demee ci xuutul quluub sëriñ bu ñu tuddee Abi Talib Makki yu moo ko wax mu ne man qaraa bismillahi alazim alazami alladi ida daa bihi ajaaba wa ida bu la nee nga ne ida duiya bihi ajaaba wa ida suila bihi ata laa ilaha anta subhanaka inni kuntu min azalimin ba ñaan nga jeex mu ne lii ku ko jàng ñaan ko wenn yoon ñu bindal la payoor ak ñu dëkkee asamaan ak ñu dëkkee suuf yépp ñu ku ko mën a jaamu yàlla dafa am mu ci téere wala fekk ko sax ba fii riwaayatin am na ci riwaaya boo xam ne dafa na sax yuktabu qaari'uha min as-saajidina al-muxbitiin mu ne dañuy bindal ka ko jàng mu bokk ci ñay sujjoot ak ñay toroxlul yàlla ci seen ak jaam wa yakoonu fii jiwaari sayyidina Muhammad ba yawmal qiyaama moom mi wax li wenn yoon moom yonent bi ñooy dëkk ñooy bokk benn losma xoolal loolu ni mu rëyee loolu nit da koo mën a jaamu yàlla du ca xam ak sayyidina Muusa ak Ibrahima ak Isa ñu bokk ñoom ñëpp ca kër ak yàlla ga dëkk fa bokk na ci tamit ñaan gi yonent bi waxoon ne yaa man azhara al jamila wa satara al qabiha wa lam yuaxis bil jarirati ba ñaan nga jeex sax na ci hadis ne ku ko wax ñu effacé la mbooleem say bàkkaar jox la mbooleem payoor ak jaamu yàlla yu mindee fi jinne yi dugg malaaka yi dugg nit ñi dugg lu toll noonu lépp ñu dina la ko ci payoor jox la ko loolu da nga ko mën a jaamu yàlla ci wenn yoon wu ne cheikh bëgg ñëpp dem aljana nag mu ne wut leen ci ndigal te ña ko xam ñi leen koy jox bët bu set ngeen sikkar ko ñaar fukki yoon bu la neexee suba fukk ngoon fukk bu la neexee julli boo julli ñeenti yoon bu la neexee nga boole lépp ñaar fukki yoon wenn yoon waaye daal def ko ñaar fukk par bis dégg nga de ànd ak loolu tamit li ma la ci wax nii muy hadis tegte la ko danaa la ci indil ay ayat alquran xam nga tey boo demee ca alquran suratul kahfi ci nga xamee ne yàllaa ngi wax dégg nga de yàllaa ngi wax ci diggante xissatu xadir ak Moussa nga xam ne tey Moussa ak xadir bañ àndee xadir dafa fekk benn miir buy bëgg a daanu xadir wëlbati ko yëkkati ko laal ko rek mu del na melaatoon ndax foofu la koppar fooru ñaari jirim ya neexoon te seen baay ku baax la te seen maam la na mu ca baay ga su ko defee léegi nag
fekk ñoom ñaan nañ waa dëkk ba añ ñi bañ Moussa mer nag ne ko dama bëgg daal yow nga daal leen payoor ndax ñu mën a am luñ jëndee añ. Xadir mer ne ko man mii di ñaqal dereetu nitu yàlla nga may laaj naa laaj payoor tey ma teqalikoog yow rey naa nit nga laaj ma ko du ma taxul ma teqalikoog yow. yàq naa gaal ak jàmbur nga laaj boo ko taxul ma teqalikoog yow waaye man mii ñaqal dereetu nitu yàlla nga ne damay laaj payoor tey ma teqalikoog hada firaqu bayni wa baynika sa unabbi'uka bi taawili ma lam tastati alayhi sabra. da nga koy firi nag ba muy dem ak dafa ne ko wa kaana abuhuma saalihan ñooñu seen baay dafa baax seen baay nag seen maam la ca namu kon gis nga ñaari xale jirim yooya jariñu nañ ci seen baax ak baay ba tax na seen coffre-fort booba seen trésorier ba nekkoon jubaltin nañ leen ko te ñoom jëfuñu ko mu nekk lu leen jariñ société bañ doon dund te loolu lépp ñu ngi ko jëlee ci seen barkeet baay ba loolu dañ ko jëf dañ leen koo jëfal loola buñ ko doon lim day bëri dafa bëri boo ki jëlee tey alquran nañu wax ne walladina amanu wattabaxathum duriyatahum bi imaanin alxaqna bihim duriyatihim yow ci sa baax ak baay wala ci sa baax ak maam yàlla yéegale la ci maqaamaam darajaam ja ba ëllëgee bu demee aljana place ba mu yegg yow mënoo faa yegg yàlla yéegal la ca loola ba nga fekki ko loola jëfoo ko loolu tey buñ demee aljana ëllëg yàlla na ko yàlla def maam alaaji def place boo xam ne ñun suñ jaamu yàlla ak suñ baax yéegul fa yàlla mën nañoo yéegalee ci maqaama alaaji Abdoulaye Niass ñu fekk ko su ma ko waxee namuma ci ñim jur ak ñooy sët ñi rek waaye même ñam jur ci pas-pas di ay taalibe tamit mën nañoo yéegee ci maqaama ak seen sëriñ ba tey tamit ñun ñëpp buñ bokkee lott mën nañoo yéegee ci maqaama ak Seydina Muhammad kon yàlla dana yéegalee aw xeet ca maqaama ak seen yonantu ba daraja ja dana yéegalee ay sët ci darajaay seen i maam wala seen i baay dana yéegalee tabaarakallaahu jëkkër ci darajaay jabar ja tamit ci darajaay jëkkër ja safaan ba tamit dana nga xam dégg nga de yàlla kon tàmbal na aljana ci baax ak baay yi mu dugal ca doom ya ak ca maqaamaab yëkkatikuwaayu daraja jooja Ikrimatu wax na ne loola mooy niti Moussa ña ak Ibrahima mooy lam doon tegtaloo ne naan wala dina amoon wattabaxathum duriyatuhum Ikrimatu nee na aaya ba fal nañ ko ndax loolu niti Moussa ñaa ko taxoon a jóg waaye xeet yi di xeetu Seydina Muhammad danañ leen fay luñ jëf danañ leen fay luñ leen jëfal loola dinaa la ci indi ay hadis bokk na ca génn jigéen dafa yëkkati woon doomam yoo xam ne ci jamonoy xaj mu ne yow yonantu bi ali hada xajjun sama doom ji ma yëkkati ànd ak moom ci xaj gi ndax moom dana xam xaj yonantu bi ne ko fa qaala naam wala kil ajru aha kay xam naa de waaye yow tamit da nga xam ci ajam ji payoor da nga ci xam yool xoolal loolu da koo jëf beneen waay wa qaala rajulu nabii benn waay dafa ñëw ci yonantu bi ne ko sama yaay dafa dee fa hal laha ajrun in tasaddaqtu anha sama yaay de dafa dee ma lay laaj ndax su ma ko saraxalee dana jot ca yool ba mu ne ko waaw waaye yaay ja dee bu yàgg nekk ci biir bàmmeel bi doom ji saraxal ko fii mu jot ca yool ba loola yaay ja koo jëf dañ ko koo jëfal dégg nga ko de boo demee maanaam Taqiyuddin Abul Abbas Ahmad ibnu Taymiya ci boppam nga xam ne moom lay gaay di tekkaloo mooy seen sëriñ ak Ibnul Qayyim moom dafay wax ne man ya'taqada anna al insana la yantafi'u illa bi amalihi dégg nga faqad xaraqa al ijma wa daaka batilun min wujuhin kathiratin Ibnu Taymiya mu ne képp koo xam ne da ngaa wax ne nit ki lam jëf rek lañ koy fay waaye duñ ko jëfal duñ ko fay yow génn nga jamaa bokkutuloo ci def nga xarqul jamaa ndax loolu tamit danañ la delloo ci xanam yu bëri yoo xamee ne nii tabaarakallaahu wér na ni loolu amu ci dégg nga mu commencé na Ibnu Taymiya di farañ fànce ne anal insaana yantafi'u bi du'aa'i xayrihi mën naa toog fii ñaanal la nga jëriñoo sama ñaan gi nga ñaanal ma jëriñoo ci sa ñaan gi loolu dama koo jëf sa ñaan gi ñëw jëriñ ma ñaanal ma fan yàlla nangu ko ñaanal ma mucc yàlla nangu ko ñaanal ma texe àdduna ak àllaaxira yàlla nangu ko wala yow ma ñaanal la ko wala keneen ñaanal la ko loolu kay jëfi keneen la teelu nga ko de ñaareel ba ak ñetteel ba yonent bi dana ramm ca taxawaayu bis penc ba ñi ca rek la ga ñii mu ramm leen seen mbir yoo xoyef ca taxawaay ba ñii mu ramm leen gannaaw si ga ñi demoon nañ seen logement ci aljana ñi bañ bañ seen logement ci aljana ñi demoon nañ safara ñu door leen a génnee loolu dañ ko jëf rammam yonent bi moo leen sore beneen biti malaaka yi nga xam ne dañuy wër di ñaan di jéggalul yàlla ñi nekk ci kaw suuf ñooña kon jéggalu yàlla ak malaaka yi ba yonent bi ne bu ngeen waxatee booy mën wala daal ñu leen amin ku sa amin dëppoo aminu malaaka yàlla nangul la loolu da nga koo jëf ba tey tamit noonu ngay demee danañ génnee
safara ci boppam danañ ca génnee koo xam ne jëfut sax xiiw dara ci ma yërmande yàlla rek koo xam mos ta def lu baax dara dugg safara yàlla jékki-jékki génnee ko safara boobu naka noonu tamit doomi jullit ñi danañu dugg aljana ci sa jëfi seen bàyya te ku am doom tey mu génn àdduna ma sóora bu aljana la jëm loolu dafa koo jëf lañ koy dugalee aljana yàlla leen yéegalee ci seen jëfi bàyya juróom-ñaareel ba tamit moom waxoon naa la ko muy xisatu ulamayni yatimayni loola li tax ñu yëkkati leen seen trésor ba jubbanti leen ko xadir def ko loolu dañ koy jëf ma ne ab néew bu génnee àdduna nga saraxeel ko mu jot ca yool ba da koo jëf nga goreel ko mu jot ca yool ba da koo jëf te loolu sunna saxal ko ijma d'accord ci te loolu jëfi keneen la ab néew génn àdduna nga jullee ko jullee googa payoor nga mu jot ca bu texeewutoon sax julli ga baax mën na koo texeel loolu da koo jëf naka noonu tamit xaj buñ farataal dana rot ci ab néew bu fekkee ne kam bàyyi gannaaw xajal na ko yow yaa ngi nii waroon a xaji woo demoo génn àdduna bàyyi sa doom mu dem xajal la xaj googa dana la wàcc loola jëfoo ko dañ la koo jëfal naka noonu tamit koor buñ nisar yu mel noona wala xaj goo xam ne dañ koo nisar nga génn àdduna sonnoo koo def wala keneen génn àdduna suñ la ko defaree loola mu wàcc la loolu da nga koo jëf koo xam ne tamit dafa am bor waroon a fay am manta fay wala mu génn àdduna sonn ta fay wala sax mi ngi fi soo ko fayalee bor ba wàcc na ko te jëfut ko dañ ko koo jëfal yaa ngi ma xamal 500000 fay mënoo maa fay wala nga mën nga maa fay waaye fayuloo beneen waaye ñëw na sëñ Abdou Aziz fayal naa la sa 500000 ci nangam wàcc na la loolu dañ la koo jëfal demeet loola dafa bëri ba kenn xamut ni mu toll danaa joxe li benn xisa téere yi ñoo ko indi yonent bi dafay wax ne ku wax laa ilaha illallah juróom-ñaar fukki junne yoon ku ko wax maa ngi yow yëpp buñ paree ñu jéem ci ak ñu may dégg ñëpp juróom-ñaar fukki junne yoon ku ko tudd yàlla doo dem safara aljanna nga dem directement jeex na dégg nga de xam naa sax loolu moom ñun tudd nañ ko ñu maa ngi yow yëpp ak ñi may déglu ñu bëri ndax booy wër tijaan rek loolu tudd ko sax na day yomb waaye loolu nag yonentu ba mu ko waxee benn borom xam-xam bëgg koo exeme mu dem nag benn jotaay boo xam ne benn xale nga foon bu am kasfu xale bi yàlla da ko may kasfu boo demee ki nga nettali waxi imaamu Saawi la mu diree ko ci nga Dawul Budur ci àll fii maa yanfaul ahyaa wa ahlil qubur boo demee foofa ci téere booba Abu Muhammad Abdullahi ibnu Asad al Yaafi'i ash-Shaafi'i tudd na fa lii mu nekk ci téere bu ñu tuddee Irshaad mu ne benn xale dafa am kasfu maa ngi moom ñu toog ci benn jotaay mu toog ba ci kanam rek xale ba yuuxu ne yow sama baay tax sama yaay ga safara danga ko gis ni ñu ngi ko xenu dugal ko safara fekk man jàng naa ci hadis yonent bi ne ko wax juróom-ñaar fukki junne laa ilaha illallah sa yaram xaraam na safara ma koy essayé ma toog sama benn ruq jàng ko ba mu jeex ma ne jël naa yool bi xéene ko yaayu xale bi yàlla sooy ko gi safara dugal ko aljanna moom daal ba may wax loola bay daane rek xale bi commencé ree ne bàyyi sama bàyyi tax bégal sama yaay génne nañ ko léegi safara dugal nañ ko aljanna loolu da koo jëf dañ ko jëfal kon dama ne ñi defal la loolu la jëfal kenn xamul ni mu toll su ma ko doon lim dana mat ñaar fukki yëf yoo xam ne loolu loo jëful ni jëfal la ko yàlla bindal la ca tawaar seetlu nga ko de dégg nga wa rubbama qaada amaan na bu mu xammatee lainu ku ñu rëbb kii di ibnu ma yaaba li shaqa jëmee ko ci texeex bi muntaqidan muy aji contour alayhi moo ci ñoom maa xuqiqa loo xam ne dëggaleef na ko mu ne pourtant bëri na koo xam ne dañ koo rëbb mu nar a texeex bi contour nitu yàlla yi seen wax ja mën na koo xamal ba dugal ko safara loolu la bëgg a wax danu si yàlla musal contour baaxul maa la nga xam ne xuqiqa dëggaleef na ko maqaalum seen wax ja ndax mooy la nga te nga def ko mubtada maqaalum seen wax ja min aalimin mi ngi bàyyi ko ci aji xam ja dégg nga de mu xaqiqin kay aji dëggal yaqi dana fegal ko min su'il hilaaki ca bon ak alkande moo bi xebay aji xalak ku dëggal waxi gaay yàlla yooya tamit nag dëggal googa mën na laa fegal bon ak alkande mën na laa fegal mbugalam safara waaye ku kontur gaay yàlla yo seen wax ja mën na laa dugal safara moo tax maam Xalifa ne sikka amul ne bokk na ci sababu perte ak àdduna ak wax laaxira yal nañ ci yàlla musal ne naka waa ji nguur si di Ibnu Mayaaba xam leen rek ci xam-xam
saytaane ñëw roofu ko xéemloo ko ba fa ne moo raw ñëpp ba muy wax ne dégg nga ba jël Seex na Tijaan yi di ko askanee maanaam ak bid'atu gu bon di wax ci moom maanaam loo xam ne ni lu ñaawa ñaaw la ba loola mën na koo xoob mat ëllëg ba dugal ko safara moo tax mu ne waru ba maa qaada amaat na bu mu xoomatee laaxee na ku ñu rëbbukki li saqaa jëme ko ci texee di muntaqidan bi muy aji kontar alayhimu ci ñoom maa la nga xam ne xoqiqa dëggaleef na ko dégg nga de maqaalum seen wax ja mu xaqiqun bay aji dëggal min alim bàyyi ko ci aji xam ja yaqii dana fegal min sooy xilaaki al mubiqi léegi nag point boobu jeex na mi ngi dugg ci 8e point bi inuma yaaba dafa weddi ne weddiwut sax dafa ñëw tuumaal dégg nga de mu ne daal Cheikh na Tijaani daal dafa wane ne moo gën sahaaba yonentu yàlla Muhammad yi xemut ci dafa wax taalibe mi ne daal sukkandiku leen ci sopp ma rek topp ma bu nga defee dem aljana jarul ngeen di jaamu yàlla moo mën a kàcc jaamu yàlla boo ko intéressé woon mu ne boo ko intéressé woon mu ne Tijaan yee man ci man maam Xalifa nag di wax la mu wax ba pare doon ko weddi mu ne wasawara duut na alxabiyu aji doxe ji ne ana cheikhana naka suñu sëriñ bi xadi daa dafa xoote faddala aminil umana ngëneel ak aji xóoloog ñu xóoluñu mu ne nee na xam na daraja yonent yàlla Muhammad mu ne cheikh daal nee na yor na maqaamab sayduna Muhammad ba tax na sax wa faddala gënal na asxaaba nabi saxaaba yonentu bi di sax bi ca saxaabaam ya nee na bi ma amee daraja yonentu bi tax na tamit sama saxaaba yi ñoo gën a for saxaaba sayduna Muhammad maam Xalifa ne ko yaa mën a kàcc wa zaaka loolu maxdu zuri fen yu leer naññi la sell ak fen la lam nax ba duñ faale bii ca moom da ngay fen ñun duñ la faale sell nga ko de mu ne yaa mën a kàcc dégg nga mu ne ko yaa mën a kàcc fa huwa moom maqaalun wax la dégg nga mu ne ko maqaalun wax la abtalat ha yàq na ko alxaalu mbir ma min cheikhina ci ki ko suñ sëriñ wal fi'l ak jëf ja wal maqaaloog wax ja lii mu tuumaal Cheikhu Tidiane dafa woote maqaamar sayduna Muhammad saxaaba mi ñoo gën a for saxaaba yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñetta ko fenloo bala ko kenn weddi comportement wu Cheikh rek fenloo na ko jëfi Cheikh na Tidiane yi fenloo na ko waxi Cheikh na Tidiane yi fenloo na ko kon jërëtul kenn di ko weddi ñetti la weddi na ko mu commencé nag di ko wax nag ni ko wax ja fenloo ni ko xaal ba fenloo na ko wax ja jëf ja fenloo maam Xalifa mu ne ko li ana ta'zima nabi naka màggal sayduna Muhammad wa sahbi ak sahabaam yi min sha'ni cheikhina dafa bokk ci mbiram suñu sëriñ bi wa sha'ni xisbi yi ak mbiram kuréelam ba Cheikh na Tidiane dundam lépp da koo jeexal ci màggal sayduna Muhammad mu màggal bu gàmmu jotaan ndeysaanam ci zaawiyam ba mu dajale taalibe yi ñuy woy Hamsatul Busiri di woy maanaam burda ba ñiy jaayu muy firi melow yonantu ba ak mayam yaag liggéeyam ya ci xaal nag wala ci wax ci xaal rek kon laa bëgg a wax nanguwut nit di màggal ku mu gën a màgg ba mu jëlee di màggal yonantu bi rek nangu na ne moo ko gën a màgg waaye nit du màggal koo ko gën a màgg kon loolu rek xaalu Cheikh na Tidiane rek jëf jooja tamit fenloo na ko benn ñaareel ba wa kayfa laa naka déet wa huwa moom yonantu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mufiidul madadi mooy aji bëbbal dëbbu xale yi ci Cheikh na Tidiane wa haadi mooy aji gindi ko li subuli rusdi jëmee ko ci yoonu njub Cheikh dana taxaw ne sama maam moo ma tëbb naka lay nit di xootee ku mu gën a màgg ma koy tëbb su ko gënoon a màgg rek maa tëbb sama maam waaye sama maam moo ma tëbb ba lu muy wax dafa wax ne lii min madadi jaddina sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon naka lay loolu di mën a xamee balli fi nekk xaala wax na sax moom Cheikh gannaaw bi ko jëf ji fenloo comportement bi fenloo ko wax ja Cheikh nee na inna rutubata sahabi naka martabay sahaba maanaa laxaa amul ko akaabirul aqtaabi way màggi xutbu yi mu jeex Cheikh dafa mos a toog gaa yi laaj ko ne ko waaw sahaba yi ak xutbu yàlla yi dul sahaba ku ci ëpp martaba Cheikh ne leen ni ma ko mën a comparer ngeen mën koo dégg mi ngi mel ni porantaan ak melentaan xam nga ne doxam bu yéex booba mën naa dox ab dox téeméeri junne at porantaan ñëw naan ko naaw ko ci ñaari minute mu ne ko saxaaba yi ay porantaan lañ kenn mënu leen a jot ñun ñii
xutbu yàlla yi dul saaba ay melentaan lañ loolu ku ko mos a wax kenn fa ko ñemee mos a wax kenn sa wax lu mel noonu ci firi mu leere noonu c'est ku dana woote maqaamaat bi moo tax mu ne ko lam yanaaloo amuñu mataaman xememteef fii mataamin ci benn xememteef fii naylihaa ci jot darajaay saxaba ya walaw bi àdduna mawqee doon dafa nekk dañ caa suufee tabluwaay mooy saxaba bi gën a tuuti daraja moo gën a foor xutbub yàlla bi gën a yëkkati ko daraja ndax ñoom dañoo teeyee ca teeg Seydina Muhammad waqaala mu wax moom cheikh maam xalifa way ko ne waqaala wax na moom cheikh ne inna sayrana naka suñ dox bi nisbati ci askane lawum ñeexal leen ñoom saxaba ya mislal xataafa mel ni ki porantaan wa namlati ak maanaam xorondow suñ dox bii de ak doxu gaay yàlla ya ak doxi saxaba ya fa mel ni maanaam namlatu ak xataaf xam nga sore nañ de te wasa lii ma wax la maqaalun wax la saa yoon bu siiw fii kutubi imaamina ci téere suñu ilimaan bi ma ngi ci jawaahirul maani fekk ko ca boo demee tamit ci jaami nu misri borom andi na ko foo dem rek wal xayru lu dul lii nag maxdul kadibi fen yu leer nañ la mu jeex falaa tasal bul laaj bi si junóonin ci borom ak sadum junne laay nga koy aji fontu yër mi koo xam ne day sànni ahla laay gaay yàlla ya bi xawli suuri ci waxi fen kooka ba ko fi moo bëggee noppalu dégg nga de mu ne nag kon képp ku settantal xaalu Cheikh na Tijaani nga xool ca téeréem ya ak rasailam ya ak lim daan ñaaxe taalibe mi ci màggal yonantu yi nga xam ne tey bëri na fi yonantu yoo xam ne damañ leen tuumaalee ba may wax ak yow Cheikh na Tijaani moo leen setal Suleymaan ak soxnaam yu bëri yooye gars yi jaar nañ ci wax a wax ba bëgg a dee mu fasiru nay wax caag soxna ya waaye boo demee ci jawaan maa ni Cheikh Tijaani ko setal yonantu yàlla Ayuba ak feebaram baag la ca gars yi wax ak la coow lay bëri Cheikh Tijaani ko setal dégg nga de Daawuda ak Atemba ñi gars yi ñëwoon di at lu ca moom ak coow lu bëri yooyu yëpp gars yi dégguñ kon Cheikh Tidiane ko setal waxumal nag Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon loolu boo demee ci téere Cheikh yi da nga ko ci fekk dégg nga muy ñaax taalibe mi ñuy màggal yonantu yi di màggal saxabaay yonantu yi ba tax sax woon ne sama tariqa damay wax ne bul siyaara ji benn waliyu saxabaay yonantu ba bokku ci ñoo gën a foor dama nga siyaare leen yonantu yi ñu jiitu woon bokkuñ ca Adama ba ca Seydina Isa Seydina Muhammad koo ca romb siyaare ko nga taafu ci barkeem tëbb ci leeram ndax lañ am ci leer ñun amuñu ko ku wax lii kooku ma dana wax ne maa gën yonantu bi wala maa ngi xoote maqaamaab yonantu bi kon nag mu ne wa inna maqaama sahabati la matmaa fihi li jamii al aqtaab fadlan an man adaahum wa hada shaa'iun fi kutubi cheikh radiallahu anhu wa in kaana al munkiru yaani bi qawlihi ni anna cheikha iddaa xususiyat nabi sallallahu alayhi wa sallam bi qawlihi annahu huwa xatama al awliyaa fa dalika maqaalun la daawa fihi li martabati nabi maa mottali yonantu wali wi loolu dafa bokk ak woote maqaama ma dafa bokk comme ni ne maama moo mottali yonantu yi moom mottali wali wi loola may la yaa ko xamul rek nga di ko weddi naan loolu dafa woote darajaay Seydina Muhammad ak martabaam baag saxabaam yi dafa ne moo gën a for saxabaay yonantu bi ku la ko wax dégg nga de te loolu ngay wax ne moom moo ko wax wa huwa jaa'isun shar'an maa mana'ahu maani'un wa qad idda'ahu al-Haatimi imaamu Haatimi waxote na ko du jeex hatta nuudiya laysa laka madda'ayta wa tamannayta imaamu Haatimi dafa géntoon ñi tabax kaaba gi ci mooli wurus ak mooli xaalis ba mu des benn mooli wurus mu tëdd fa kaaba ga mag mu xëy rob wër mbeddi neem binaa xatama laahu al-wilaayata fantahat ilaynaa falaa xatma yakun laa ba'di ci man la yàlla motalee wali wi sama gannaaw benn wali yu bu ñu xam ne ni may ni man du toamati xam lu ko xoo haatif nit ñi xoo ko ca xaw ma expresso la xaw ma jamono la ne ko nag ni nga firee sa gént gi noonu laysal amru kama nayta wa tamannayta bala innama huwa waliyun fi axiri zaman mu nekk ca di ko gëstu fan mu ne ko wa sa yakunu madukunun fii faasa lii la lañ ko ci xamal mu ne man nag kon sallimtul umura li mu kawiniha jébal naa mbir yi ki ko fond mu jeex ki ko def muy yàlla ko kon woote woon na ko tax nañu ne dafa woote maqaamaab yonentu yàlla Muhammad déedéet ñu ko woote imaamu Xasaasi yu woote na ko demet ba mujj gi lañ ko xamal ne ko nag ila an qaala wa qad raaytuhu yaani xaatimal awliyaa bi faasa mubtalan bil inkaar ci la wax ne man nag yàlla war na ma ko mu nekk faas lay dëkk fa lañ koy rob waaye ndaw kuy bëri noonu ak a bëri ay noonu moo tax yàlla bokk ci noonam yi moo tax waaw mu jeex dégg nga mu ngoog
boo demee ca ka waxi imaamu Saarani yoo xam ne imaamu Yadaali moo ko solo ci zahabul ibris dégg nga de mu ne waadallahu alladina amanu minkum wa amilu la yastaxlifannahum fil ardi balaa ya jeex wa zakara cheikh Seydi Mouhamadul Khalifa ibnu cheikh Seydi Mokhtar Kunti rahimahullah fi taraif wa talaait mu ne inna qarna walidihi a cheikh Seydi Mokhtar yu daahi qarna rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam dafa tax mu woote ko mu ne qarnu bi sama bàyyi dund dafa niroo qarnu bi Seydina Muhammad dund ci xanam yu bëri ñu ne ko ci lan mu ne qarnu bi nga xam ne ci la waajuram dund muy qarnu fukk ak ñaar ci la ku mottali yonent yi wëlli yi ne comme mi nga xamee ne qarnu bi sori Seydina Muhammad nekk ci la ki mottali yonent yi nekk loolu lépp tax nañu ne dafa woote nubuwa ak nangam ak nangam ak nangam yëpp dañuy saxal ne maqaamaat kii seex la ko yàlla jox waaye taxul ñoom ñii dañu nekk ay borom xam-xam bind lépp taxul ñu wooteel ko dara ne dafa woote maqaamaat yonent bi di yooyu yëpp yow yaa gàtt xam-xam rek maam Khalifa ne wa min xusabilaatihi bokk na ci neenam ya dégg nga de al munakiri yu bon ya wasu ima udia ak bon ak loo xam ne dénkif na ko fi dafaatiri ca téere ya mu wax ne ana imaamana mooy 9e point bi ana imaamana naka suñu ilimaan ji tijaan yi ay ko juteyaan ittakala dafa sukkandiku wa saxabu ak saxabaam ya walam yu addoo jooxewut amalan jëf mu ne Seexu Tijaan ak taalibe mi daal jaamu yàlla tus lañ ci defut jaamu yàlla mënuñ ci dara ñoom daal dañoo sukkandiku rek ne seex ay waaja rek mu ne boo liggéey mu yóbbu leen aljana moo mën a kàcc jaamu yàlla boo ko interrogé woon mu ne tijaan yee man ci man maam Khalifa ñoo di ko ca leeralal ne ko wa diinu diine man du ma la weddi mais diine lay feddi bala ma laa wax kat nga diine moo lay njëkk a wax ne yaa mën a kàcc tijaan yee man ci man yaa mën a kàcc moo tax mu ne ko wa diinu diine yashhad dina seede bisu i maftara ci duutal li nga xam ne ci nar li nga xam ne duut na ko fenu li nga xam ne duut na ko iftiraaw mooy fen yoo créé wala xaalu comportement bi mooy mbir ma tashhad dana seede wasaa'ilul waraam boo leen mbindee fi tamit dañuy seede fenam yi man yàlla dimbal na ma ci point bi moom bala ma koo fenloo mbindee fi yàlla yëpp tijaan yee ñu du tijaan ñëpp koy njëkk a fenloo ñaareel bi tamit comportement wu tijaan yi comportement wu seen tijaan yi fenloo ko ba ca tegu tamit maanaam diine moom fenloo ko moo tax boo laajoon diine mu ne tijaan yee man ci man boo laajoon ñu du tijaan nga laaj leen diine ñu ñun tijaan yee ci man koo ci waxal sax mu ne waaye toppal fii ak sa diine tijaan bi loolu ku ne daan yaa ngi koy dégg naka noonu tamit comportement wu seex baag yeneen li ci xaju kon lii mu wax def ko ci téeréem ba ñu koy tasaare ci téere yi dafay kàcc dégg nga de moo tax mu ne innama daawu hada al muftiri ala cheikhina tijaani wa ala ashaabihi min ittikaali wa tarki al amali innahu mahdu kadibin sadra min gayri mutabassirin fi ddin li anna cheikh radiallahu anhu xaaluhu fi jaddi wal ijtihaadi fi l ibadati maalumun inda alxaasi wal aam min almujahadati wa masaaqi al ibadati wa adami rukuni ila zuhrati dunya maa iqbaliha ilayhi iqbalan taaman xata tuufi walam yatruk miqdaara shibrin min al ardi yamlikuhu wa hada huwa gaayatu zuhdi maa annahu xoolal mu ne ko li nga wax nii ñëpp lay fenloo diine lay njëkk a fenloo ak ñàkk xam xaalu Cheikh na Tijaane gaayam la Cheikh ni mu farloo woon ci diine ak ni mu farloo ci jaamu yàlla loolu moom ñu jege ñaak ñu sori ñaak ñëpp a ko xam ci sonal bakkanam baag ñàkk a dal jëm ci jéng jëm ci tontóoru àdduna ànd ak tontóoru àdduna yëpp daw na jublu ko Cheikh daw wan ko gannaaw dund na ba génn àdduna Cheikh ba muy génn àdduna lu toll ni sebre amul ko ci suuf jàkka rek la defam buur ba dem jëm may ko daaru muraaya mu ne da kër xalali buur la xooluhuma leew ga mu jàllal bi ko dem di ko luyee def noonu sebre gi suuf Cheikh ci Cheikh na Tidiane bàyyi ko lii mooy dayoo dëddu àdduna ànd ak àdduna daw na def wuti ko suñu nekk kon la da doon maamam def na ko waraawa dëtu sumb na ko doje doon sàkkoo ci ko ne mu gis leen maanaam ne ko bu séeréer waxee ara ayama sama mi mu feggee dëddoom nga rek wan ko gannaaw loolu tamit sëtam bi doon na ko ci moom dégg nga de tey ma ne yow da ngaa gëstuwut mbiri tijaan yi waaye loolu tey taalibay seex yeeg seex li ñu sos ci ay jàkka dundal ko ci waxtu ya ci tudd yàlla ci jéggalu yàlla ci julli ci yonantu bi loolu kéemaan la ñoo ci man ñëpp Seex na Tijaan yi ba muy ñëw xaj Makka effacé woon na ci Afrique sowu jant gi ñu nekk Seexu Tijaan moo ñëw aji ñaax taalibe me ñi aji
ci la commencé aj dekkee ci côté bi waaye ñii aj moom ñun bokkuñ ci woon dégg nga de dégg nga ñii nga gis ko ci taalibe ñu koo xam ne fii la bàyyi ko Sénégal ñii bàyyi ko Mali ñii bàyyi ko Nigéria ñii bàyyi ko ci yeneen i gox nàmm seen tànk jox dem màkk loolu xam nga ne kéemaan la dégg nga de loolu te ba muy dem amul benn yóbbal amul benn dërëm amul ay setti moom kenn rek mooy ànd ca loola maam Khalifa ne mu dagg yoon wa loola fa la bëgg yàlla mën a xem dégg nga de ba mujj nag mbooloo mu bëri jëy suna aram-ramu mujj maanaam di dem di aji ba tey Sénégal li fi aji yeneen réew yi li ci aji tey loolu lépp tabaarakallaahu ci jàngaleen Cheikh Ahmad Tidiane ak encouragé am ci la loolu amee moo tax moom gis nga ko lim doon xat-xat aji na Màkka siyaar ji Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dégg nga de ba mu mujj tamit moom ci boppam dem na baytil muqaddas wa qad hajja wa zaara qabra nabi sallallahu alayhi wa sallam wa ataali baytil muqaddas sharif lépp kañ ci yoonu yonent yi ba gis nga sax maanaam wa qad ittafaqa mithlu hadha kathirun litijaniyina min ahli shinqit wa ghayriha min sukkaani al-barbari hatta qaala shaykhu maa'u aynayni hatta qaala shaykhu maa'ul aynayni dégg nga in tayassara al-hajju min khasaa'isi hadhihi tariqa inna tayassara al-hajji inna taysira nga def inna taysira al-hajji min khasaa'isi hadhihi tariqa maa'ul aynayni du tere du tijaan waaye fa gis lu baax rek wax ko mu ne xaj bu yombee ci suñu Afrique sowu jant gi nañ ko santee tijaan yi ñoo tax tey ñëpp jël yoon wax dégg nga de dégg nga amma taraahum wa hum ahlu isticmaalil maa mu ne xoolal tey tijaan yi niñ mel ci ndox ba fu mu ndox sax tijaan yi mënuñ ci dara pour tijaan niñ ñemee njàpp ñoo gën a ñemee ndox mi ndoxam njàpp géej gi mbooleem gox yi tamit dundal nañ ko ci ay jàkka ci ay zawaaya ci ay jumaa di julli di def nangam tappetoo ñenn ñi tey ci ay tijaan far nañ ko xamatuñ nelaw guddi gi yëpp dañ koy jaamu yàlla am na ci ñoo xam ne tey xamatuñ lekk bëccëg bi yëpp dañ koy xool am na ci ñoo xam ne tey buñ lekkatee lekk gu neex rek xaaj la waaye rey nañ seen bopp te fekk deeguñ loolu tey kon li nga wax diine dana la fen loo de diine jéppi na la de ki man ci ñoom nga taxaw di wax ne maanaam mënu ci moom dara diine jéppi na la de moo tax mu ne ko wa sawmu koor wa salaatu julli wa zakaatu asaka haadi lii sifaatu ay mel lañ li sax bi seyxinaa ñeel saxabaay suñ sëriñ bi di sama Tijaan dappetoo koor ca bëccëg yëpp dappetoo fanaanoo julli dappetoo joxe asaka ak sàkk ay sarax ci ay ndimbal waat naa ci yàlla ndimbal maanaam loola mooy jikkooy taalibe Cheikh Ahmad Tijaan nga tax njëkk nga yegg foofu dafa ne ko wa diinu diina yashhad dina seede bi suuri maftara ci fenn loo xam ne duut na ko wala xaalu mbir mi comportement tashhad dina seede wa saayir war ak boole mi ndefi daayibul islaam yi ponki lislaam yi wa hiya moom arba'u ñeent la boo ci génne baatu seede bi ndax dama lay laaj xël gayru cheikhina ndax ku dul Cheikh na Tijaan yi mutamatti'u aji naflaayo la bihaa ca moom déedéet ku dul Cheikh maanaam muy taalibeem ya joosa ku ca noflaayu te ba tamatoo la ko jëlee xëy na tamatoo mooy noflaayu maawul oyoon du tijaan ab xaadir la bu baax kaala wax na fii sha'nil imaam yi ci mbiru Cheikh mais te yassara jàppale na xalaat ju xaj li sax bi ñaal saabaam ya kiraamu ñu tedd ña moom daal dafa leen a yombal xaj dégg nga de moo tax kon bokk na ci xusax bi laaj yi ma la waxoon loo xam ne aji duut ji duut na ko ne taalib Cheikh yi dañoo sukkandiku ci ay duñ jaamu yàlla sopp Cheikh rek mooy seen jaamu yàlla dañoo bàyyi jëf mu ne ko loolu fen yu leer nan ñi la ci képp ko am xel ku settantal ci diina ji Cheikh ni mu farloo Cheikh ni mu rayee boppam ci mu jaahada Cheikh ni mu rayee boppam ci ñàkka ci dëddu àdduna daw dëgmal ko moom mu wan ko gannaaw bañoon ko ci xasru abi sam kon mbege la jëloon def ko ca baatam ba jël ay dëgg dëggale ko buy wirdo bëgg a daanu rek mbege gi xëcc ko rek mu bëgg a daanu ci dëgg rek mu commencé waat di jaamu yàlla li Cheikh def ci tur kenn musu ko def ci tur dégg nga de xoolal tey tamit taalibeem yi liñ dundal ci ay waxtu istighfar julli ci yonantu bi ba tax na tey foo dem tey foofa Tijaan yaa ngi koy xàmmee ca loola bu fajar jotee yaa ngi dégg ka dawi nax li dañu mel ni maanaam paamam yàmm lahu dawi zikri yuqidu man qad naama fii looda aw sinduuna lil baaji na ko maam Xalifa Sall na Maam Alaaji Maalik nga gis tamit xaj néegam yàlla ba tey yàlla jàppandale ne ko ci mbooleem gox yi ci ta maanaam ci tariqa Cheikh na Tijaan mu ngoog moo tax mu ne ko wa sawmu koor wa salaatu julli wa sakaatu asaka haadi lii
sifaatu ay melo yu sax dàkk luy sax bi sayxina bu leen doon identifier seen carte d'identité mooy lii julli xoor joxe asaka jaamu yàlla loolu foo dem tijaan do leen fa foo dem rek tijaan yaa man ci jaamu yàlla xaamisuha juróomeel ba sahaataani mooy tudd ñaari baati seede ya ñoom nag fañ mënee ñëpp mooy adreko dañoo jot sawaqahuma seen cax nga ga wala su baat ba nag saara ko bokkal nañ fi coom moom dañoo bokk ak ñëpp baat ba na ko nit ñay waxee ñi wax ko yàlla jagleel leen nag ñoom ñu jot cax nga loolu xam nga kéemaan la loolu tax ñu raw ñëpp caf nga ak laa ilaha illallah la yàlla nandal tijaan yi moo tax ñoom buñ jullee rek lal nañ malaat na wasifa ma nekk ca suba ga ca ngoon ga bu xadratul jumaa jotee ñi nekk ca taxoo seen kurus ya tamit su ca wér du suba waa ngoon nga waaye koo xam ne buñ ne asalaamaaleykum rek mu génn jàkka ja koo nga fa yàkkanti woon a génn ci julli ga rek waaye ki ñu ne asalaamaaleykum mu saxaat fa toog fa loo gën a raw yàgg ba muy julli kooko yàkkanti wutoon a génn ci julli ga maam xalifa ne ko fa rubba maskirin bëri na jàkka rafaoo yëkkati nañ li zalika ngir loola wa majmain bëri na dajee waay bi jaameen ci jumaa yi xat jamoo daje nañ fa te lépp lu tax ni dajee fa lépp laa ilaha illallah dundal ko wa amaroo dundal nañ awqaata waxtu yi bi sawaayaa ci jàkka yi waaye nag laakin li fi nekk addat ka jéggi na la tiikal masaaya yooyu la may yu rëy yi dafa laa jéggi rek sa xol bi xam nga naan tijaan bi mënuñ dara ci jaamu yàlla dañu sukkandikoo sopp seexu tijaan ku la ko wax dégg nga diine jéppi na la de ci man ci moom nga taxaw naan ko nangam ak nangam dégg nga moo tax mu ne ko amal azwaaqu fa hiya asrarun wa ahwalun yanaaluha min ahli man ahalahu llah li nayliha min ibadihi wa yu'baru anhu ahlu suufiyati bi zawqi tawqu googu nag lañ mel moo tax moom la yonent bi di wax ci hadis ne man saaqa taamal imaani radiya billahi rabban mu ne ko azwaaq muy mos yooyu ma waxoon la ay mbóot la ak ay mbir yàlla moo koy jotale képp koo xam ne yàlla namu na ci moom mu jot ko ci ay jaamam moom lay suufi yu nii di taabiralee zawqu googu moom la yonent bi di wax ci hadis ne man zaaqa taamal imaani ku mos caf nga gëm yàlla dana gërëm yàlla muy boromam loolu nag la yàlla defal tijaan yi moo tax tijaan yi dañoo tudd yàlla ba seen xol ya toj te yàlla wax na ko sa xol toj ci gëm yàlla nga texe moom la wax ne alam ya'ni alladina amanu an taxshaa qulubuhum li dikrillah wa ma nazala min alxaq loolu lañ am ñoom moo tax nag ñoom am nañ ci ay masharib yoo xam ne mutafaawita la naanu waaye wuute nag xol ya gën a sellee ñi la naanu waaye sellee ak wuute ga moo tax ma ngay wax wayi waa jëlee waxoon Seydi Abdullah ibnu Haaj Ibrahima al-Alawi ci gis yonent mi ngi daan wax ne wan naasu fi zaaka lahum maratibu bi qadri ma tasfu lahum masharibu mu ngo mun a gis yonent bi mi ngi aajoo ca gaa yi kem seen martaba rek na naanu waaye gën a sellee rek gis ko gën a leer noonu lañ ca mel dégg nga kon nag waa tariqa seen tijaan yi anna ahla hadihi tariqati adraku zawqa shahadatayni wa huwa almu'baru anhu kama marra bi zawqi wa sharaku ghayrahu min almuslimina fi lafziha mooy ñoom ñëpp ñoo bokk baat bi ak jullit ñëpp waaye ñoom dañoo jagoo caf nga ak baat ba xoolal mu ne amma raf'uhum almasajida wa zawaya fa huwa awdahu min naarin ala alam li anna zawayahum fi jami'i albiladi amiratun bi anwa'i alkhayri wal ibadati wal wadaifi almuhallaqati bil azkari wa ghayri dhalika min wujuhi albirri mimma la yuhsa kasratu kon loolu lu leer la ñëpp ko gis kon nag la ma lay wax rek daanee wax ja mooy atriq sanaayul mooy sëggal karaa yow cokeer bi inna naama naka banjooli bi fil qura mi ngi ci dëkk bi wa saarimul xaq jaasi dëgg yu masiqu day xotti day xar day dagg almira jaasi werante xam nga cokeer rab bu bëri tiitar la xur wum ne rek day fa ne mooy sangu xur wa commencé donget te yëkkati mbogg ma yëkkati mbagg yi léeg-léeg mu yëkkati doq ga maam xalifa ne su fekkee cokeer yëkkati doq koy tax a falu bu banjooli ñëwee mu fa lekk yow ni inuma yaa ba cokeer nga xoon gu nekk ci xuur yow kenn nga ne fa rek di donget léegi-léegi nga daagu daw fëre yëkkati sax doq waaye banjooli bi ñëw na muy man folleeku nga waxi arab la mu léebu mu way ko arab yi dañuy wax ne atriq kara dañ koy wax maanaam yaquluna liman yaftaxiru bi shay'in ñu ne ko daf atriq kara inna naama fi l qura moo tax na kon mu ne ko man banjooyu laa te yow cokeer nga boo wàccee sa kii bi jaasi
maanaam li nga xamoon yëpp mooy layu dëgërutoon la nga yóbbu ko ci ñu dëgërut di leen yàqal andil naa la nag layu leer ba mel ni jaasi fu mu laal mu dog istiaara la su boobaa nag sa lay yëpp danañu mujj naxasaay bal li fi nekk seyxunaa suñ sëriñ ma ngi koy tontul xadara mooy tandikoo lan an yettaki laa bay sukkandikoo ala la fi ci la nga xam ne in jalaahu ñëw ko ne min fadli wirdihi ci ngeen li wir doom bu waxaan tariqa bi nga ne ku jàpp tariqa bi ngi jégale say bàkkaar ku jàpp tariqa bi jaamu yàlla gu nit defati am nga ca payoor ku jàpp tariqa bi booy dee lu muy métti doo ko yëg ku jàpp tariqa bi sa biir bàmmeel da nga ko fekk yonantu beeg Cheikh man mii ak ñeenti saaba ya mu ne nag ku jàpp sukkandiku ci ngëneel la tariqa bi ba bañ a jaamu yàlla bala ngaa dee dagg ci tariqa bi ku dagg ci tariqa bi bala ngaa dee nekk xéeféer commencé di jàng fu mu toll mu ne laa ya'manu makra llaahi illal qawmul xaasiruun di ko wax lu bëree bëri moo tax mu ne wakkam talaa bëri na bu mu jàngee aayata aaya li tanfiiri ngir fanloo min am ni makri llaahi ci hóolu njayam yàlla bi tadbiri ci settantal loolu yàgg na ko wax daana waxtaani bi mu ñeneen mooy tandiku leen hóolu njayam yàlla ku ko hóolu yàqule doonte ab yonantu nga maanaam yonantu yàlla Muusa dafa daan wax ne man du ma hóolu njayam yàlla ba tama gisee sama bopp ci biir aljana su ma ko gisee sax du ma hóolu mën naa génnaat ndax sama maam Adama duggoon na génnaat mun leen bu leen hóolu njayam yàlla Aboubacar Siddiq dafa daan wax ne suñ ma ubbi leen aljana sama batànkam nday jor bi ne bisimilaay dugg ba xet ga maanaam ma fóon ko ngelaw la hupp ma lu tax ma hóolu dama hóolu ndax càmmooy bay dëpp fekk si ko wala càmmooy bay ñëw fekk si nday jor bi lii Cheikh yàgg na koo wax taalibeem yi di leen fanloo dañu hóolu njayam yàlla kon nag ku mel noonu dana wax naan taalibeem yi bu leen jaamu yàlla wa bàyyil kàcci jaamu yàlla tijaan yee ci man bu caaxaan jeexee nag dégg nga moo tax foo dégg ñu ne tijaan yi jotee nañoo ñu dul tijaan ca jàkka ja ay boo yeboo dox naan ko boo yéexee da nga fekk tijaan yaray leen ndax ñoo fa xëpp waaye foo jemati muy entreprise yu ñuy liggéey ak yeneen place yu mën a doon comme comme àdduna wu ñuy njëkkee wu ñuy xëccoo ñu ne tijaan yi ña nga fay xeex ak ñeneen xéexée boo yeboo namm sa tànk yi daw boo yéexee ñi rey tijaan maa la ko wax ñu fa bëri dégg nga de moo tax kon waqaala mu ne iyaakum mooy tandiku leen wa am na makri ilaahi naa hóolu njëriñ suñ borom fa huwa moom daal li ahlil xusri ñeel na ñoon perte li seexutu yaan yàgg na koo wax bi lii kay dafa sax dàkk bëri lool ci téeréem yi dégg nga de bëri lu mu doon mooy tandikuloo taalibeem ñi bañ a hóolu njëriñ yàlla loolu koy bëri na lool yàgg na ko wax iyaakum wa am na makri illaahi fa innahu sababu xasaarati dunia wal axira loolu Cheikh yàgg na ko wax siiw na ci téeréem yi point bi tegu ci mooy dixième bi muy fukk li Cheikh na Tijaani wax ne sama maam Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ma feeñu ca xasru abi Samhuna mu dend ak dëkk bu ñu tuddee Salala mu ñëw tamit gannaaw bi ma xamee ñeent fukki at ak juróom benn yàggoon a jàpp tariqa yu bëree bëri xalawti ya ca la bokk naqshbandi ya ca la bokk xaadir ya ca la bokk ahmad tawaas ca la bokk ahmadul habib ca la bokk waaye ñuy bëri li jaasaal nañ ma ca waaye benn dong laa ci mos a jël jëfandikoo ko muy xalawti ya benn dong laa ci mos a joxe muy xalawti ya joxoon ko Seydi Aliou Harazim ba leen gént boole mu ñëw ne ko man dama gént yàlla boole maag nitu yàlla ku mat koo xam ne mooy war a xeggale samay mbir yépp ba mu ñëwee gis Cheikh commencé ko wax ne ko ki ma wan ci gént gi yow mii la ba muy wax di commencé yetti li gént ga di am lu mu cay bàyyi Cheikh di ko firi ni ko fàtte nga de nangam di kenn mosu gis lu mel noonu foofu nag léegi nag Cheikh fekk ñu ngi dëkk bu ñu tuddee wut data Cheikh na Tijaani jox ko tudd tarixu xalawtiya ne ko saxal ci lii fekk ba yàlla di indee ak ubbee ko Cheikh na nekk ca loola ba mu xam ñeen fukki at ak juróom benn maamam feeñu ko ne ko tariqa yooyu yëpp muy turux ya nga jàppoon baleen sëriñ ya nga doon jàpp yëpp baleen man maay nekk di sa sëriñ jox la tariqa bu gën tariqa yooyu yëpp léegi nag im nu maa yaa ba ne loolu la xëy mu ne yonentu mu génn àdduna nii moom mii di ko wax rek ba muy judd moom Cheikh na Tidiane yi muy judd rek fekk na yonentu def na ci biir suuf presque junnee xat ak téeméer ñeent fukk ndax Cheikh ngi judd téeméeri xat ak junnee xat ak téeméeri juróom fukk ci la Cheikh na Tidiane génn ci la Cheikh na Tidiane gane si àdduna da ngay jàpp ne nag fukki xat yi gàddaay ga boo ko ca génnee téeméeri xat ak junnee xat ak téeméeri ñeent fukk lay doon Cheikh ba muy judd daal yonentu bi def na ci biir suuf
junnee xat ak téeméer ak ñeent fukk xati gàddaay ga toll ci te junnee xat ak téeméer ak juróom fukk ci la Cheikh Ahmad Tidiane yi kenn si àdduna fi ko maamam di joxe tariqa bi li muy tolloog ci gàddaay gi mooy junnee xat ak ñaar téeméer yu manqué ñeent mu ne nag jëmm ju ñuy tuddee Seydunaa Muhammad ñi suul ko fële ca Makka Madinatul Munawwara muy feeñu benn jëmm fële ca xasru abi Samxun mu ne maa ko gis yàqutatan laa mën a man mu yëkkati istigfaar yëkkati salaatu ala nabi jox ma ko muy salaatul fatiha waaye yàlla la alam yéen waa àdduna bi ñëw leen dimbale ma ci wax ju rëy ji ndax kat moom su fekkee ne wax na ko te moom mi gëm na yàlla kon day tekki ne saxaaba la xot na ab saxaabi la ndax saxaabi mooy képp ku gis yonent bi te gëm ko te moom ne na gëm na yonent bi te gis na ko kon xanaa loolu saxaabi la maam Xalifa ne ko yaa gàtt xam-xam xarqul aada mënta màbbu qaayida bi am ci usul mooy ku gis yonent bi ci jamono ja muy dund xayaatu du néew yi yoom nga gëm ko ca kooku mooy saxaabi waaw ko gis nag ci ba muy dund xayaatu barsaqiya ga loola xarqul aada la du tax maanaam nga gis ko karaamal gu yàlla defal ay wëli yoom ak ay nitam kon nag lu taxoon nga tudd tax mukk nga tudd saxaaba mu ngi dina gisul yonent bi wax ca lii maam Xalifa ne ko da ngaa gàtt xam-xam nit bu waxee ne gis naa malaaka ñu mën koo gëm dëgg nag bu nit ne gis naa nit ñi war koo mën a gëm yonent bi boo ne gis na Jibril nit da wax na gis naa malaaka waaye yonent bi lim ñu andil waat naa ci yàlla bu waxtoon ne gis naa Jibril tamit ñu ne ko gis nga Jibril ku gisul Jibril mi gis yàlla mënta andi lii waaye Cheikh na Tidiane mii bu ñëwoon rek jox ñu tariqa bi waxut ne gis naa sama maam mu jox ma ko wallahi ñu ne ko gis nga sa maam ku gisul sa maam mënta andi lii kon nag ku mën a gëmal nit ku gis malaaka war ngaa mën a dëggul nit ku gis nit waaye tamit résultat wu lan ñu andil moo ñu tekki ne kenn ku ne la nga woote ci sa morom gis nga ko moom day maam Xalifa ji wax si mu ne wa ankara weddina almaxruuru ku ñu xor ka ruuyatan nabi gis yonent bi yàq sa tan ci xeewu li seyqi naa ñeel suñu sëriñ lii yonent bi kay borom ak daraja Cheikh Ahmad Tidiane yi may borom mi daraja ne gis na maamam yonent bi ibnu maa yaaba foo alam bi de kaal leen ngeen wallu ma loolu nu mën a xamee bu ne woon gis naa ko rek loola doy na mbir waaye mu xamatu ci di mu ne da koo jox mu ne jox na ko de mu ne wa annahu naka moom ataawu jox na ko wirdoom wa alladi wirdoom nga xam ne te dawaa bonni na alkawnu kawnu bi arfihi ca xetam nga achafi bay aji bonni mu ne moom de gis na maamam xamut ci gis ko waaye maamam ma ko jox wirdo wi nga xam ne xetam nga mi ngi bonni ba xetal mbooleem àdduna bi yëpp juróomi continent yi ñu ngi koy noy maam Xalifa ne ko yaa gàtt xam-xam wa zaaka loolu amrun mbir la saxa boobu wér na bil ijmaa ci dëppoo xan ku li awliya bàyyi ko ci mboolem wali bi yaa ni saay te dut xëccoo awliyaaw yëpp dëppoo nañ ne yonent bi mën nañ koo gis te ñu ngi koy gis te lañ ko gis ñu ngi koy gis gannaaw bi ñu ko gisee dëppoo nañ min axdihim ci seen ak jàpp ñoom waliyu ya awraadahum seen wérdo ya xan nabi jële ko ci yonent ba lam yàqu ne ko yun kiroo di weddi loola ilal xab yu ndare dof rek moo koy weddi yonent bi dañ koy gis di jëlee ci moom ay mbir gannaaw ba mu génnee àdduna comme nañ ko daan gisee di jëlee ci moom ay mbir comme ba mu doon dudd loola ijmaaul wali awiyaaw yëpp d'accord nañ ci loolu amul werante yonent bi dañ koy gis tamit kii ko njëkk a saxal xadis yonent ko njëkk a saxalal boppam ne dañ koy gis xanaa jàngoo xadis yonent ne waman raani faqad raani foofu dafa woy xadis ba rek def iqtibaas la ñu jëlee ci xam-xamu balaaxa mu woy xadis ba ne wa man raani ku ma gis faqad raani sa dëgg-dëgg gis na ma loolu xadisu afdalil wara xadisu gën ji mindeef la alxad naan kuñ xadd naan yonent ne ku ma gis moom nga gis xadis ba nag man demee ne man raani fil manaami faqad raani fa inna shaytaana la yatamathalu biya Buxaari andi na xadis bi Muslim andi na xadis bi ñu jëlee ko ci xadisu Abi Hurayra ba boo jëlee ci Jaabir nag nga maanaam moom bu mel ni moom nga xam ne Muslim moo ko andi jëlee ko ci Abi Hurayra dafa dégg naa ci yonent bi ne man raani fil manaami fa sayaraani fil yaqazati moom mooy riwaaya bari dégg nga de ñaar yi yëpp lay tekk ne mën nañoo gis yonent bi ñaar yi yëpp loolu lay tekk xam nga nag hadis dafa naqaree dégg man raani fil manaami faqad raani haqqan am la lañ koy tuddee ci xam-xamu usul taxam ji amul lu ko tax siisal mooy tax nga mën a dégg hadis bi yonent bi dafa ne man raani fil manaami ku ma gis ci nelaw faqad raani ca dëgg-dëgg gis na ma ku ma gis ci nelaw mën nga gis loolu
tax si salut ko wane ne ku ma gis ci nelaw jamono ji may dund mën nga gis waaye dafa ne ku ma gis ci nelaw rek moo xam jamono jooja maa ngi dund moo xam ba nga ma gis ci nelaw man génn na àdduna mën nga gis kon kooku saxal na ne mën nañ koo gis ba muy génn àdduna ba muy dund mën nañ ko gis ci nelaw te waaw koo gis nañ ko gis ba mu génnee àdduna mën nañ koo gis ci nelaw te ko gis ci moom nga gis kooku bii hadis kon moo tegtale gisal yonent bi ci nelaw jamono dund ak jamono génn àdduna te yoom ñoom ñëpp di dellu ci gis gi rek muy tekk gis gi rek ñu ne ko lu tax mu ne day bëri kuy gént ñu koy wan lu duxut mbir ma dëgg-dëgg te fekk saytaane koy def man nag yàllaa ma musal ba saytaane mënul maa niru moo tax moo talee hadis ba ne fay na saytaan naka saytaan laa itam masalu di nuru biyee ci man mënul maa niru bu waxutoon lii rek ñu am problème kon li ko saytaane mën naa taxaw say gént taxaw na la maa yonent yàlla Muhammad nangam ak nangam nga taxaw ne waaw wax nga ko dëgg na ko sadaqta waaye fu mu la ko waxatee ne ko kafabta ndax moo mënta niru yonent bi borom xam-xam yi nag werante ne waaw kon laaj dugal benn laaj seen diggante ñu ne waaw lu tax saytaane mën a niru yàlla te mënta diru yonent bi ñu ne duñ benn saytaane mën naa taxaw ne maa yàlla wan la ko ci ñi la wala ci dudul doon te fekk du moom ñu ne ko lu tax mu ne yàlla moom dara melut ni moom ndax laysa ka mislihi shay'un bu saytaan taxawee ne maay moom ca saasa rek da ngay taxaw ne ko waxoo dëgg ndax dara mënul lu mel ni moom dara mënu ko jéem a kii waaye nag yonent bi mbindeef la dara mën na koo jéem a niru moo tax bu ko saytaane jéemee niru du sotti waaye bu fekkoon ne saytaane mën naa niru yonent bi dañuy waxee ak moom ca nangam di konoon lam ñu indi loon duñ ko wóolooti ndax mën naa am saytaane xam lu mu ca rax moo tax nag yàlla ñoŋeel ko ba saytaane mënu koo niru yàlla moom bu saytaane ñëw da koy niru ca saasa moom dañ koy fenloo xam ne du moom rek ca saasa la ñuy fenloo waaja rek xam ne du moom seetlu nga ko de bi kon bi hadis mooy tegtale gis ak yonent bi ci nelaw ci ba muy dund ba mu génnee àdduna mu gis nag xeewu gi hadis bi moo koy tegtale mooy dafa ne wa man raa nii ku ma gis fil manaami ci nelaw fa sa yaraa nii fil yaqasa xal si na maa gis ci xeewu xal si na maa gis ci xeewu boobu li ci borom xam-xam yi coow kenn xamul ñu toll fa sa yaraa nii fil yaqasa ñenn ñe ne maanaam hadis bi liñ ci damm mooy képp koo xam ne yaa ngi doon dund ak yonantu bi yàlla jël say bët comme umu maktuum wala yàlla jëlul say bët waaye dangaa sori ba benn najaasi yu yàlla may la nga gént yonantu bi mu ne na nga dégg bala ngaa dee da nga ko gis fa sa yaraa nii fil yàqas ñu looloo ko tax a jug ñenn ñooy déedéet wax jooju amul maanaa taxis bi amul njariñ ndax képp koo xamee ne nii dund nga ak yonantu bi te gisoo ko ngir ak gumba wala gisoo ko ngir ak sori ba duñ la mën a tuddee saaba bu yowmal qiyaamee dagg gis yonent bi amul comme texe nga rek dagg gis yonent bi jeex na kon nag di ko tax siisal ca ña de jëppoon a moom jamono wax ji amul maanaa ñenn ñene déedéet liñ na mu ci wax ji daal mooy ñi nga xamee ne nii dañoo tëdd ba guddi ñi gént gis yonent bi dégg nga de dañoo gént rek gis yonent bi ñu ne leen yéen ñi gént gis yonent bi ci nelaw waaye bu leen yàkkamti da ngeen ma gis ci xeew mooy bu yowmal qiyaamee bu ngeen deexee texe da ngeen ma gis ñu ne ay loolu amul maanaa wax ji amul maanaa même yow mën ngaa bëgg yonent bi ba jeex ci yoon te doo ko mos a gént tey xam soo ko mos a gént tamit nga dee texe nga da nga gis yonent bi kon di ko tax si sa ca gént rek amatul maanaa kon benn wax ci des benn bi des mooy kon ndeke baat daal buñ ko yonentu waxee wala yàlla wax ko bala ñoo indi ay taawil nañ jëfandikoo saahir ba pare nañ jëfandikoo saahiru baat ba bala ñoo indi ay taawil buñ jëlee saahiru baat ba nag nanguwut la saahir jannamu ñu door a taawil waaye lii fa amul luñ ciy taawil dafa leer man raa nii fil manaami fa sa yaraa nii fil yàqu sa jeex na mooy ne képp koo xam ne tëdd nga ba guddi nga gént ma waay nanga ma géntee gis ma noona bala ngaa dee yoon wi nga jàpp woo wàccoo ko da boo ko wàccut da nga dema def ba ne la ka nga géntoon a ngi nii yàq fa tan laa mën a amal moo tax waxut saw fa yaraa nii fekkoon dafa nay saw fa yaraa nii ñu ne saw fa de la muy junji ci xam-xamu naxu moo gën a sori la siinu tanfiis di junji waaye fa sa yaraa nii la wax di siin moom fu ñu ko waxee mu nekk ci mu daare rek la mu junj soreetu sa yaqulu sufahaa min annaasi yàggatut waaye gis nga saw fa li mu junj rek dafa nekk luy sori kàllaa sawfa ta'lamuuna summa kàllaa sawfa ta'lamuuna yooyu fa sori de la mu junj te xeggaguñ ca woon mu ngoog kon nag képp kuy jullit ñaara mën a am ci yow benn doo mos a gént yonent bi yàlla baaxee la rek fi ne la mi ngi nii nga gis ko
yàlla nañ ko yàlla wërsëgal te ñu xattan ko. xam ci koo xam ne nag mbir mi bala nga koo mën a gis yonent bi dëgg-dëgg yàlla dana la ko signalé ci gént comme dara desatu fa yu dul mu basharaat muy bëgg la yi rek su boobaa yàlla bégal la ko ci gént nga gis ko ci melokaan moom la ko mën a wanee nga ne waay waay li ma gént dem bëgg neex wallaay dama gént gis yonent bi nag nga xam ci sawq nag mu ne la boo tëjee du yoon da nga dem ba dootoo ko gént te nga dem ba gis ko nii moo tax kon gis yonent bi dañ koy hadis bi moo ko saxal waaye bi mu ko saxalee tamit affaire saxal na ko ci njëkk a xoote ni gis naa yonent bi Ousmane ibnu Affan la Ousmane biñ ko gawee ci kër ga bëgg koo rey limab liñ ko gaw di ñeent fukki fan ak juróom-ñeent sëñ Tuubaa tànkee ko tabun léegi nag bëccëg booba ñu war koo rey ca guddi ca bés ba ca bis ba mu ne gis naa yonent bi feeñu na ma ci miir bi weeru koor la woon yonent bi ne ko bu la neexee ma bàyyi la gaa yi ñi rey la nga ñëw dogee si ñun maag Aboubacar nga mottalee sa koor nga foofa bu la neexee tamit ma xettali la sa diggante ñoom duñ la mënal dara mu ne ko àdduna kër nax la këral jafe la defatuma fi dara àdduna ko tan yi rek ko bëgg tous laa fi bëgg a tut keroog bëccëg koor bis booba lañ rey Ousmane moo njëkk a wax ne gis naa yonent bi gannaaw si gi ñu koy woote bëri ñu ko ñis bis aw imaamu Malik ci la bokk moo waxal boppam ne musuma fanaan génn guddi ci Madina lu du ba gis naa yonent bi maa bitu laylatan fil Madina illa raaytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam fiha gannaaw si gi imaamu Suyuti wax na ko mu ne waxuma la gis waaye man mi gis naa yonent bi maa ngi moom ca capitalu Égypte muy Qahira la ma yonent bi feeñoo ma jox ko loxo mu jox ma loxo wa saafaha Suyuti inda Qahira bi yadihi yadda nabi tahira loolu xam nga jeex na. beneen bi Abdul Qadir Jaylaani wax na ko ne gis naa yonent bi ca Bagdad maa ngi toog mu ñëw feeñu ma ne ma doo wax ak ñii ba ma ko gis sama Ali ibn Abi Talib ñoo àndoon ma ne ko ajam la te ñi ay yaaram lañ xaw ma fasaxa gu ma mën a wax ak ñoom mu ne yonent bi ne ma ngaal ma nga mu ñaan tafli sama gémmañ def ko ñaari yoon ba ñett dama waxal Ali ibn Abi Talib mi ñëw tamit ñaan tafli mu ne ñu ne Ali ñaari yoon la tafli bu ne day bañ a xegg ca dayoob yonent ba lam def ñeen ngeen ñetti la def ndax dafa bañ a xëppal la yonent ba def lu ci mun di xam ñoom ñaar ñëpp taflil nañ ko ba mu pare ñu ne ko waxal ak ñoom nag mu jug keroog wax na leen xam-xam boo xam ne ñoom ñooña mosuñ koo dégg Abdul Qadir Jilani moo ko wax. imaamu Ghazali yi nag moom mu ne gis naa yonent bi xamuma ci jàppee naa ci moom ay mbir moom lay wax fii ni dana ko wax ci ne di ci kon nag jàppee seeni wérto ya ca yonent ba wér na gis yonent bi hadis bi saxal na ko man raani fil manaami faqad raani haqqan ñu ne ko lu tax mu ne wa wasfuhu meloom wa sharifu bu tedd wa laa yuaanu jàppandiwut am yatamasala bay niru bi ci seytaanu seytaanu mënu koo niru moo tax loolu sens boobu la ko yàlla defal ñaareel ba hadis bi mooy wa man raaw ku ko gis fil manaami fa sa yaraawu xal si na ko gis yàqasatan ci xeewu kama rawaaw comme naka la ko solee Buxaari yu hadis bi kon nag yow tey ngaa noppi àllam yasaka ndax dëppawut ak yow sumtu noppi xan inkaari maa wali si wéddi loo xam ne lasta déet yow tëddiri yi nga koy xam ne asara ci mbóot yi ci secret yi secret yi ko xamoo ko peegoo ko noppil bu ko noppi mucc dégg nga de ijmaawul awliya dëppoo waliyu yàlla yi xasib ka da nga koo njort yaa kësu bu yow fenaa kon bi ala dalalatin muy nekk ci réer waay waa anta yow musiba kuñ musibal nga li waliyu yàlla yëpp dëppoo ñu njëkk ñaa ñu mujj ña mais yonent bi dañ koy gis yonent bi dañuy jëlee ci moom ay secret loolu lépp waliyu ñoo ci dëpp comme ni tey fuqaaw yëpp bokk dëppoo ne njàpp farata la ñi ci ñëpp dëppoo ñu ne ci dëppoo noona yow nag lii waliyu yàlla yi dëppoo nga bëgg koo jàppee muy ay nar yow dëgg daal musiba dal na la moo tax kon ulamaawu sunna ak awliyaawu yi donte ñoom ca lañ bokk sax ñoom ñëpp dëppoo nañu yonent bi dañ ko gis seytaane mënu koo niru boo demee ci Qaadi Iyaad na ngay wax ci téere bu ñu tuddee Ikmaal mu ne maanaam fa man raahu ala sifatihi allati kaana alayha la ala sifatin mudaadatin laha mislan mu ne nag seytaane mënu koo niru ca meloom woowa yàlla bindee ko waaye mën na koo jéem a niru ca weneen melo wudut woowa dégg nga de Qurtubi nag dégg nga qaala wax na Qurtubi wa sayu ma dahaba ilayhi Baqalaani ne ana man raahu faqad raahu haqqan ku ko gis moom nga gis ak noo ko mën a gisee moo xam meloom wala moo xam waneen melaw wa in raa ala gayri sifati allati kaana alayha loolu daal la Baqalaani yu gëm moom tamit la imaamu Qurtubi yu d'accord ak moom
donte yàlla musal na ko ci nelaw saytaan du ko mën a niru mu nekk li nekk di maasum boo demee kon tamit maanaam nag xaadi yaxoyaat nag da ci ikmaal xuuteeku daga nag gis yonent bi ci nelaw moom nangu na ko donte gis nga ko ci nelaw woo xam ne yellut ci moom tamit du tere maanaam moom rek ba gis lañ koy jàppee dégg nga de mu ngi nekk rek ca nelaw waajee gis ak nit ñi nit masaarit yi xuutee ci sellin rek noonu lay mel comme ni ma la ko waxee woon ca gannaaw ca wayu waajooju dégg nga imaamu Qaraafi dégg nga de mu ne inna man iddaahu man huwa min ahlihi ka waliyin muttaqin wa yakunu zaaka taxsiisan imaamu Qaraafi ti mu ne koo xam ne dafa woote gis yonent bi da nekk koo xam ne xëyoo na ko kooku tamit kenn du ko ca weddi ca loola dégg nga mu ngoo kon nag ñi ñëpp saxal nañ nit mën nañu gis yonent bi ci benn kuréel rek ñoo dàq ne yonent mënuñ koo gis mooy mu'taziliina yi mu'taziliina ñu ne duñ ci wax ñooñu seen wax kenn du ko compter ku de jinne xamut kay kooku moom maanaam say wax kenn waxut ko dégg nga de kon ñi ñëpp ma limal la ci ulamaawu yi ci ay awliyaawu ak yi ulamaawu sunna ñoom ñëpp d'accord nañ ci moo tax maam Xalifa ne bal li fi nekk innahum naka ñoom jaay yàlla yooyu musibu na mooy ña jot dëgg-dëgg ja léegi bàyyi ko ci asaaba yu siibu wa man xaalafahum ku wuteeg ñoom kaana nekk na xaminun di aju xeyoo bi taxtiin ci njuumte jaay yàlla yi daal lu ñu wax ndax ñoo dugg ci nii ba xam la fa xew de la ñu wax de mooy wax ja ku wuteeg ñoom nag sa wax ja du waxi dara kon lii leer na andil na ko ci hadis andil na ko ci waxi borom xam-xam yi andil na ko ci lu weer naa ngi léegi dafa bëgg a delloo ci xel Cheikh wax na gis na yonent bi maam Xalifa ne bu ñu ko waxutoon sax ñu xam ne gis na ko ndax lii lim andi ki ko andi man koo installé mu tasaaroo nii jëriñee nii wallahi kooku ku gis yonent rek ko man moo tax ma ne ko amma tara xanaa gisuloo sunnata xayri bu dëri sunnaay gën ci yonent mu dar bi xaama taxawee na dëgëre na rek xalaa yeddi tijaani ci loxol tijaan ashari bu aji feeñ sunna li ci tijaan participé ba mu dëgër wallahi buñ ko ci dindi woon dana yox yoxal sunna ni ko tijaani yetu dëgëralee bu dindi woon loxom dana yox yoxal kon nag ni seex na tijaani tariqaam bi ñëwee dëgëralee ko sunna ñooñu am ñett yow tamit dëgëralee ko sunna di ko jëfandikoo loola rek moo ñu wan ni gis nga borom sunna mu ne ko tamit wante sarat tasaaroo na bi maghribin ci sowu wa masriqin ak penku maa hiya déet moom du daawaa muy xoote du daawa wala tamasduqi du rëy ngaam de du toog fa rek dara newu fa nga nekk di wax comme li xew léegi rek waaraate wu dul jeex wax tànkal ni ngi te dara newu fa lii bët da koo mën a seede dama ne maqaama taxawu sunna bil inkaar yi ci weddi kàllaa dëgg wala naqal tu caaken toxalu fi axtaar yi ci gox yi ma ngi koy gaaruwaale mu ne ko sunna fonde wuñ ko ci weddi te yow weddi kat ga amul fenn fu sunna weddi leen weddi bokkul ci sunna foo dëkk toxu fa tamit ngir ak ñaaw jikko bokkul ci sunna im waa yàlla ku bëri place yu muy toxal yu mu toxal ku bëri déplacement la te lépp ñaaw jikko borom sunna benn yoon doog la mos a déplacé wu Màkka Madina jeexal na ca dafa am déplacé woon ñëwaatoon na fa yow nag li nga sànk ci dëkk di nga dem ci ay toxalu kenn mënu koo lim ngir bëri waay ba dégg nga ko de kon nag sunna dafa tasaaroo ci fu ne téere bi maanaam ñun jànguñu ko muy Ibnu Maaya benn bi ma ko daan liir baat bi rek laa ci mos a laajte booba yàgg na booba maa ngi jàng maqaama may liir di yàlla di ñu ci dimbale ñi xam ba ci baat bi wa tamasdux ma ne tamasdux maa ngi koy baat bi xaw ma ko ndeke ci sudux la bàyyee ko rek sudux yi fi rëy ngaam mu ngo ci la ko jëlee nag dafa ko tëgg tafaawul ma laaj ko ndeysaan suñu sëriñ daara ba yàlla na yàlla yokk leeram ñang daara booba ndeysaan mu ngi doon jàngal maqaama gaañu na génn àdduna ku baax ca Serekunda ndeysaanam ci quartier bu ñu tuddee Talinding lañ nekkoon ndeysaanam ma laaj ko ne ko maa maanaa tamasduqi mu ne ma muy rëy ngaam mutasaddiqi ne da ngay dégg ñu koy wax moo ñu rëy ngaam yi anta mutasaddiqun yow ku rëy ngaam nga waaw dégg nga ko de mu ngoog dégg nga su ko defee kon nag gis yonent bi awliyaaw yëpp d'accord nañ ci tasaaroo sunna ak tasaaroo tariqa beeg ni ko sunna roqandee dëgëralee ko day wane ne yonent bi Cheikh na Tidiane gis na ko yow mii di ko weddi nag yaay ko gisul dara ba ca tegu tamit maanaam yaa ngi nii bëri ay toxalu bëri looy weddi te ñaar yëpp benn du ci sunna da ngaa waxoon da ngay dimbale sunna xam nga maam Khalifa da koo photo ci mbub bi mu jël mbubam robb avocat moom sol ne day défendre dëgg di défendre sunna ci la ko maam Khalifa xàttee
ne ko mbim mi nga sol bokkut ci du mbubam sunna weddi bokkut ci mbubam sunna tamit tabaarakallaahu toxalu bokkut ci te sa mbub mi nga sol loxoom ndeyjoor bi toxalu yu bëri la loxoom càmmooy bi nga sol tamit maanaam weddi la te ñaar yëpp bañ bokkut ci sunna fii mi ngi ciy indi lenn ci xibaaru ibnu Mayaaba dégg nga de loo xam ne borom xam-xam yi ñoo ko solo maam Khalifa ne ibnu Mayaaba ku bëri ay toxalu la ku bëri woon te lu ko yóbboo lépp mooy ñaaw jikko ku ñaaw jikko say toxu bëri dafa bëri woon lu mu daan weddi di lor waliyu yàlla yi ba nekk li dañ ne maa uloo ay nay ni ma la waxoon saaga woon na ko wax ko wax ju ñaaw sëriñu Xaadir bu baax ku bëri xam-xam la maa uloo ay nay ni nag ñaan ko ne ko abadaka allahu an hadratihi yàlla na la yàlla sori péyam ba yàlla nangu ñaan ak imaamul maawul ay nay ni ba mu tëjee weddeem gi ci ki tëj waliyu yàlla yi loolu tëj te xem nga beneen bi tamit wa axbarani ahadul udul min al ahbaabi al aarifin mu ne solo na ma ci lenn ci ñu maandu ñi ci waliyu yàlla yi ci maanaam bon ak jikkoom ibnu Mayaaba ak xañaanam gi wax nañ ma ne moom ak baayam sot nañu mel ni mbokkam di frèram ñu ray ko ci tooñaange ngir fiiree ko ni annahu min sharri ustihi wa xiqdihi qatala huwa wa abuhu axaahu hulman fii la xañaan mën a xem te ñu ne nag wa maa yunqimaani minhu illa annahu aalimun taabiun ñu ne dara taxul ña xañaane ko baray ko ñu ne la borom xam-xam la boo xam ñu ko topp rek lu tax maanaam dañ ko topp mat boo la kon moo tax ñu xañaane ko ñaareel ba tamit borom xam-xam la boo xam ne ñoom lañ gëmoon di ko topp di weddi sëriñ yi moom ñëkku ci woon ab sëriñ la maam Khalifa ne wa hada gaayatul xasadi beneen bi tamit wa min dalika annahu taallama zamanan min ahadi abnaai ammihi wa ibnu ahmad zeydan walam yalbus an shatamahu wa xaraja ila aalimin axara min ali muhammad wa faala bihi kadalik wa minhu ila cheikhi ma il aynayni alladi taqaddama xabaruhu maahu kon gis nga dafa bëri ay borom xam-xam maam Khalifa nee na doona jàngee xam-xam ci benn doom bu bàyyi taxam bu ñuy tuddee ibnu ahmad zeydan yàggut fa dara saaga ko génn dem ci beneen borom xam-xam bu bokk ci ali muhammad dégg nga de muhammad nu salim ba mu fa demee yàggut fa dara saaga ko ki la dem ci maawul aynayni yàggut fa dara saaga ko maawul aynayni nag ñaanal ko ne ko yàlla na la yàlla soril péyam ba waaye nag mu jigi nag mu tëjee saagam nga summa innahu ixtatama sabbahu lil awliyaai bi sabbi xadmil awliyaai sharif faqan sayyidina cheikh radiallahu anhu allahuma inna nasaluka xusnal xaatimati lana wa li ixwanina al muslimin amin ya rabbal alamin dégg nga ko kon mbiram yàqu na su ko defee nag ba mu defee ray mbokkam ma ci la ko borom xam-xami murtani yi ci jooja jamono yónnee ko ay bayti ndeysaanam di ko way yi waaye njëkk bayti naa la ci wax ne wa balagana annahu arsala ila qaadin dégg nga de saydi muhammad ibnu dada annahu yasalullah an yusbitahu fi mahalin li annahu ma ata baladan wala qaryatan min qura almuslimina illa turida wa daqa alayhi alayshu fiha mu jigi mu yónnee ci sëriñ bu baax bi Seydi Muhammad ne ko dama bëgg nga ñaanal ma yàlla mu mën a sax ci benn place sama sanc yi bëri na sama toxal yi bëri na fu ma dem gaa yi dàq ma dégg nga de mu jigi xam nga kon kii pexe amatut maam Khalifa ne wa mimma shatamahu bihi ba'du ansaari cheikh yenn ci li nga xam ne waa taalibe Cheikh na Tidiane yi saagaan nañ ko wax nañ ko rek delloo ko ba mu rayee mbokkam ma maa qaala Muhammad ibnu Muhammad Muxtaar moom la wax ci xasida bi ne law lam yakun fii illa ma taxammalahu min qadlihi l akrahul man kaana yakfiini mu ne moom de bu dara newutoon ci moom benn ayib bu dul ray nit rek loolu doy na sëkk ci mbon benn waykat ba beneen xasida uxra ba beneen xasida fa fi xasidatun uxra mu ne qadra ma yakshifu sawaati wa sawatahu fii sawatin min aqihi maa yuwaariha mu ne moom de mujj na di sàkku huññi sama awra samay bon la jéem a huññi
dégg nga ak bon bonam ya ci bon bonu ci awra ba mu huññee bon bonu mbokkam rek ca la ko loolu lépp huññeeku ca moom waaja nag ndeysaan ma nga koy tooñ ba cay ne ko yaa laytahu baxasa allahu alxuraaba lahu kay laa yaxida bi shay'in an majaariha ñu ne na yàlla yónnee woon Qaabil ma rayoon Haabil baaxaañ ba mu wan ko nañ muy suulee mbokkam ma xellanti woon na mu yónnee Ibnu Maaya ba baaxaañ ba mu gasal ko suul mu suul mbokkam ma da koy ñaawal moom ba tey tamit bokk na ci ayibam yi waxoon na la ci ray mbokk ray nit di rek soxor waxoon na la ci bëri lu muy roñ lor gaay yàlla yi waxoon na la ci xañaan ak ñaaw jikko mënta dëkk ci benn place bokk na ci jikkoom ya waxoon na la yooya passé mu ne ñetteel ba wali tawaadu'i ñeel na ko ak toroxlu li kulli malikin ñeel bépp buur min muminin laa la moom bu buur bu ragal yàlla la aw fasiqin wala buuru kàccoor mun tëxi ki kay aji xotti xormaay sharia dafa bokk ci jikkooy Ibnu Mayaaba yu bon ya toroxlul buur yi di ànd ak ñoom di lekk seeni lekk di sol seeni soluwaay di war seen waruwaay ñi koy dooleel moom tamit leen di dooleel ci seen caaxaan yi ñi bokk di dal ci kaw boromi xam-xam yi. Ibnu Mayaaba bokk na ci toroxlul buur yi mooy borom xam-xam yi bon yi dem di ñaan buur yi audience fi mu toll maanaam bu buur yi politique ñu ànd ak ñoom di leen dimbale di waxal buur yi di leen layal loolu jikkoom la woon. moo tax dafa lekk ci lekki buur yi boo lekkee ci lekki buur yi rek yàlla rikki sa leer ga nga mujj di wax seen i wax ak di jëfandikoo seen jëf ndax ku la maa aw ku la nañ ko mu ne innal muluuka idaa daqalu qaryatan afsaduhaa tax mu ñu dañuy wax ne loolu dañ ko firee ne politiciens yi wala buur yi dëkk buñ dugg yàqu ko sëñ Tuubaa ne man déggee naa ci beneen déggin mooy nguur ci boppam bu duggee ci sa xol rek nga yàqu man saa yoo bëggee nguur rek yàqule nga maam Khalifa ne ko sakkaana sooy na sakkaana fasanti koona maa day nal makaari bi diggante càkkutéef yi sa càkkutéef ak càkkutéefu Cheikh na Tidiane sori nañ sa càkkutéef mooy loo jëlee ca buur ya Cheikh na Tidiane mooy lu mu jëlee ca yàlla di ko jottali ci jaayam jaamu yàlla yi mooy bëgg-bëggam wa maa day nal maqaamaat ak diggante ñaari maqaama yi sa maqaama bi ngay dund ak maqaama bi Cheikh na Tidiane yi dund sori nañ naxnu fii waadin wa fii waadin wamaa ak la nga xam ne wamaa ak la nga xam ne wamaa ak la nga xam ne maam Khalifa ne ko hal anta déet yow hal bi maanaam maa illa ka bu'udin lu mel ni lu dul nga mel ni kii yoo waqaa boobu dal na bi qunnati saamiqi ci njólëxteenu doj wu yëkkatiku hal tada'da'a ndax dana yëngal ko déedéet ndax dana yëngal min daaka saamiqi ca booba aji yëkkatiku aw ta daka ndax dana màbb ko fii yaana xemoon a xaama taxaw na fii ci aw ta xaraka wala mu yëngatu déedéet ko Cheikh na Tidiane yi montagne ngor la wala muy montagne jabalu Uhud yow nga nekk di aw ab yoo nag bu dalee ci montagne lay nàkki ci moom lay bàyyee ko yëgu montagne ba sax du yëg nga dal na ca kawam dafay léebu picc ma doon tiitaru rek benn picc dafa mos a dal ànd ak jabar ja bañ demee ba ci kaw ak garab nag moom picc mu góor mi di bëgg a tiitaru ci kaw picc mu jigéen ñi bëgg mu gën koo doom rek comme ni ngorokat yi def rek ni yow garab gi téelul nga dëgërlu maa ngi bëgg a naaw garab gi ne ko yëguma woon ne sa dal nga ci sama kaw arab nag di léeboo loola ci nit koo xam ne boo dalee ci kawam luy nàcc ci yow lay baxee ko ku yàlla baaxal mbaaxam gi ñëpp nangu ko nga ne yaa ngi koy jéem a yàq deram wala nga ne yaa ngi koy jéem a tilimal xam nga ni melam jéem a saw ci géej gi tuur ndox ci géej gi manta sobel bi di tere ñi mën caa jàpp mën caa sangu moo tax kon maam Khalifa andil ko léeboo wa yuxka anna usfuran waqa ala shajaratin falamma aradat tayrana qala laha istamsiki dégg nga inni uridu an atira fa qalat lahu ma allimtu bi nuzulik fa kayfa yashuqu tayranu mu jeex àlla ya mu am gàcca mu jeex loolu nag yàgg na ci ngorokat ndax ngorokat yu bëri buñ demee tey ci seen jabar yi kàcc rek lu di wax loo xam ne tuus lañ ca mënut di wane nañ mel ndax lañ manqué boo manqué ci poos di ngoro da ngaa bëgg a mottalee poos ba sa njàmbaar sooy ngoro sa askan xaw a tuuti da ngaa bëgg a nëbbee askan wu tuuti wa sa njàmbaar demeet njàmbaar ga nag làmmeñ kàcc rek ñu ci bëri tey buñ takkee soxna ñëw mu tas lépp dañuy ngoro dañoo waxutoon luñ mënut digee luñ mënut ba ñëwee soxna sa bëgg ko am mu tey sa sëy ba tas maam Khalifa nag di ko waxal gis yonantu bi kaay ma nekk li la ca warugetu ne bi gis yonantu bi bila ayaani ki janoo atat dikk na ani suufiyati bàyyi ko ca suufi ayaani ñay sanga ulamaaw suufi yëpp
d'accord nañu yonent bi dañ koy gis yàq fa dañ laa mën a amal kël ji li kama maam Abdul Qadir Jilani d'accord na ci wax naa la ko ca Bagdad wa imaamu Saasili d'accord na ca wa ibni abi jamrata d'accord na ca bil fadaayil la ñooy borom ni kay borom yi ngëneel wa jaaluha def nañ ko gis yonent bi min karamati wali bokk ci karame wali yi wa rubbama ankara wa amaan na bu weddee ko mu'tasili yu ne mën nañ ko weddi ñoom nag loolu li ñu weddi wut wala ak jàpp minhu ci jugee ko si yonent bi fekk génn àdduna zakar tudd na ko Xasaali moom Xasaali ne gannaaw gis nga mën ngaa jëlee ci moom dara mu ngi ko waxee fii Mulqisin Naas téere bu ñu tuddee Mulqisin Naas min ad-dalaal yi téere boobu ñu tuddee Mulqisin Naas min ad-dalaal yi ci la Suyuti yi wax ne gannaaw loola lépp tamit mën nañoo jàppee ca moom ay asraar ay secret dégg nga dégg nga dañ cay jàppee ay mbir kooku wax naa la ko Mulqisin Naas min ad-dalaal yi ay boo demee Suyuti yi ma ngi cay Xasaali yi ma ngi cay wax ne arbabul qulub ñu yàlla may borom xol yi fii yaqzatihim yushahiduna al malaikata wa arwah al anbiya yi ñu yàlla setal seeni xol dañuy jàkkaarloog malaaka yi di ma jàkkaarloog yow di jàkkaarloog ruuxu yonantu yi wa yasmauna minhum aswaatan dañuy dégg ci ñoom ay kàddu wa yaqtabisuuna minhum fawaida dañ nañu jumloo ci ñoom ay njariñ loolu wax na ko ci téere boobu intaha jaax na de minal mawaahibi ladaniyati ñu ngi ko jëlee ci mawaahibi ladaniya wa min wa aydan an cheikh abi saoud mu ne kuntu azura cheikhana abal abbas wa gayrahu min ulamai misra falaman qataatu washtagaltu wa futiha alaya lam yakun lii cheikhun siwa seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne moom dafa daan dem di siyaara ji abal abbas ca misra mu jigéen nag ba ma dogee ba pare soxla samay mbir ba jëlee di jëfandikoo la ma jëlee ca ñoom ba yàlla hubbi ma gisatuma kenn ku di yonent bi moom laa mu ngi di yaakaarloo wa annahu kaana yusaafihu ba'da kulli fardin gannaaw jullit farata gum julli rek jox yonent bi loxo laa ilaaha illallah dégg nga de ba demee ca mawaahibu la dañuy dem ca fekk loola wa fil mustasfa téere la moom tamit wax na ne waxalam anal kalaama imma an yasma'uhu nabiyyun aw malakun min allahi taala aw nabiyun aw waliyun min malakin mu ne wax daal ji bàyyee ko ci yàlla benn yonentu dégg ko wala malaaka dégg ko mu jógee ko ci yàlla wala ab yonentu dégg ko wala waliyu dégg ko bu waliyu ne mën na koo dégg mbàyyee ko ci malaaka abil mansour moom tamit wax na ci risalatoom ba lu mel noona te téere la boo demee ibaratu ibn abi jabrata wax na ne waqad zakara an salafi wal xalaf ila haluma jara an jamaatin kaanu dégg nga maanaam yasduquuna bi hada al hadis yaani man raani fi lmanaami fa sa yaraani fi lyaqaza ne annahum raawhu sallallahu alayhi wa sallam fi nawmi fa raawhu ba'da zalika fi lyaqazati moo tax loolu moo gën a jaadu ñaaree ngi gis yonent bi ci nelaw yëpp buñ teggiwu tànk rek dañ ko gis ba dañoo dee wa saaluhu an ashyaa kaanu fiha mutasawwishina ba mu gisee yonent bi nag lañ doon xam jax-jaxal yëpp léeg-léeg sax ñu laaj yonent bi benn xadis kii dafa wax lii kii wax li yonent bi doon xadis ba de moo wér am na ñoo xam ne seen xam-xam ci yonent bi lañ ko jëlee fa axbarahum bi tafrijiha wa nafsalahum ala alwujuhi lati biha yakunu farjaha fa jaa al amru kadalik bila ziyadati wala nuqsan kii jëlee xam-xam ci yonent bi ba naawee mag keneen yàlla nañu ko yàlla defal ci barke bi yonent bi kon ibnu Maaya ba bu weddee naa yonent bi dañ ko gis weddina waliyu yàlla yépp weddina tamit xarbaax mi nga xam ne mooy saxal karaama weddina ko te liy saxal karaama ci alquran ëpp na fanweeri aaya moo tax ba nga weddina yonent bi dañ ko gis rek yow dàq nga weddi nga lu mat fanweeri aaya nangam ci alquran kon loolu seen fa lu de mu ngoog abi jamrata wax na ko moom nee na dana dagan lënt bi ne anal mu'min ida mata yara allah huwa la yamutu mu ne kon wax jël ma njëkkoon laa moom d'accord ci mooy ne ma la njëkkoon wax ñu jëlee xadis ba firi woon ko ci firi ma njëkkoon wax mu ne ndax léeg-léeg nga gis kenn koo xam ne dana dee ci benn bis bi juróom-ñaar fukki yoon wal waahidu minhum yamutu fi kulli yawmin 70 marra imaamu Sha'rani boo demee ca lawaqihil anwaaril qudsiyati fi l uhudil muhammadiyati mu ne fekkee da ngaa bëri julli ci yonantu bi man ngaa dem ba jàkkaaroo Seydina Muhammad kon boo bëggee gis yonantu bi rek bëri loo julli ci moom fa in aktharta min as-salati was-salami alayhi fa rubbama tasilu ila mushahadati sallallahu alayhi wa sallam wa hiya tariqu cheikh mu ngoo ko loola leer na Sukayri ju wax na ko ca téere bu ñu tuddee turuqul manfaati
maam Khalifa ko ci sarxa ba mu ko liggéeyee téere bu tumuraanke ci xam-xam la mu ne nit ñi ñuul ñëpp maam Khalifa ma ci doy pour sara ko maam Khalifa sara ko tuddee ko adillatul muqniati ila turqil manfaati ba téere noonu dégg ko de moom wax na ne moom mooy wax su koy ruju wax na ci téere booba ne ana ahadan min ulamaa'il maghrib ankara ala al-Ghazali wa harraqa kitaabahu ihyaa ulumuddin fa raa zaaka al-aalim an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam fil manaam mu ne benn borom xam-xam ci ulamaawu maghrib yi ba mu liiree téere Ghazali bi di ihyaa ulumuddin yi dem lakk ko ngir jéppale ca sowatu yi wax ndeke yonentu la xam ak problème mu ne mu tëdd ba guddi gént yonentu ne sumi leen ma mbubbam mi ñu sumi ko yonentu bi ne dóor leen ko ñu dóor ko ba mu xeewoo mu gis gannaawam ko yëpp di nàcc xam nga ne ko xaw nañ koo rey koo fa géntut si la mujj nag maanaam mu tuub moom borom xam-xam ba digle ne nañ dagale nañ bindaat téere ba waaye dafa mujj xut ndoxam wurus lañ ko bindaatee dégg nga de boo demee foofa sax zakara fii anna nabi sallallahu alayhi wasallam kaana yubaahi bi imaami Ghazali nabiyallahi Isa foofu ci téere day wax ne imaamu Ghazali danay puukaree xoog Isa imaam yonent bi danay puukaree xoog Isa ci Ghazali wan Isa ne ko yaa ngi nii yaay ruuxullah ndax man nga maa génneel sa xeet wi ku mel ni Ghazali du ko mën a génne dégg nga fekk yonent baa ngi dóor mbaggam ya nag day saanam mu ngoog ne ko hal fii qawmika xibrun mithla hada fa qaala allah wa kafa bi hada sarafan mu jeex di doy na tedd nga ba tey maam Khalifa di delloo rek ne ko waqaala wax na fi zaaka ci loolu maxdanu baabihi maxdanu baaba loolu la waa ji tuddoon maxdanu baaba borom xam-xam bu mag la moom ak ñoom am moom ak moom maam Alaaji Abdoulaye Niass sax du sore seen jamono xante mu ne aalimu zal qutri mooy borom xam-xam bi le gox da borom xam-xam ci suñ kii bi diggante Mauritanie Sénégal ak li ko wër bilaa xaraaba ci lu doo tumuraanke ñëpp a ci d'accord nee na walam tasal dañu aqtaabul awliyaa xutbuy waliw yi taaxusu di jàpp xan imaamil anbiyaa ci njiital yonantu yi xutbuy waliw yi lépp lu ñu jëfandikoo di ko jëlee ci téere yonantu bi moo lañ koy jox fa lañ koy jàppee baada wafaati gannaaw génn xaddi li ñu koy jàppee uluma siri xam-xamu mbóot ka Saasili comme imaamu Saasili fii ak xisbul baxri bii ngay jàng imaamu Saasili moo ko jëlee ci yonantu bi ak xam doole daa xam doole moo tax dara melut ni xisbul baxri ci taxsil dara melut ni moom xam naa su ma bëgg toon ñu siiw daanañ wax ne soo ko bindoon rek laxas ko ci morso bu weex takk ko sa biir oto ba du accidenté comme koo ko takk oto du accidenté nit ko takk nag moom boo ko bindoon tamit dugal ko ci bantam waax suul ko sa kër boo xamoon rab sax day toxu lu mel ni moom xamut dégg nga de mu ne ko beneen bi wa musaafaxante nag mooy saafaxante nag joxante loxo Suyuti imaamu Suyuti asiyut la woon ñu dindi xam sa ga remplacé ko liif ak lam gi dégg nga de xanda Qahira bi yeddi ca loxoom ba yedd na bii loxo yentu Tahira léeg-léeg tamit bu ñu ci dindee liif ak lam ga nag dañ koy remplacé dañ koy dindi alif googa muy asiyut dañ koy remplacé dara boo na Suyuti bi laa alif wala lam dégg nga de mu ne wa amma maa yanaaluhu al-awliyaau ridwanullahi alayhi min annabi sallallahu alayhi wa sallam min al-ulumi wal asraari fa huwa amrun yasmulu jamiahum min dalika awraadahum wa turuquhum fa inna dalika laa yaxlu min ahadi amrayni mu ne mboolem waliyu yàlla yi lañ am benn ci sekkare wala ci tariqa lépp yonent bi lañ ko jëlee moo tax mu ne mbooleem turuqi masaaq yi yoonu masaa sëriñ yi ñu ngi ko jàppee ci wasaa'id yoo xam ne dafay jokkale ko ci yonent bi saxaaba yi demee dégg nga ne ma ne fa inna saxaabata ridwanullahi alayhim ma sabata anhum annahum axadu anhu turuqal masaayiqi haadihi watul nag ne wérut nañ ne saxaaba yi sax na ne ñoom jàppee nañ ci yonantu bi seen yoon déedéet wala ñu ne dañoo jàppee ci saxaaba yi seen yoon ya ngir yi ñu jàpp de borom xam-xam yi ñu ngi jëlee ngir yi ci saxaaba yi waaye tariqa yi jëleewuñ ko ci saxaaba yi ci yonantu bi la bàyyi ko directement demeet kon nag loolu nekk na lu kii lu leer la dañuy jàpp ci moom ba muy génn àdduna comme nañ doon jàppee ci moom ba muy dund moo tax mu ne Aba Hasan Saasili dégg nga de ñu ne jàppee na xisbul baxri ci rasulullahi sallallahu alayhi wasallam kama zakarahu mahdanu baaba moom nag mahdanu baaba mooy saahibul maysar borom benn téere la borom xam-xam bu mag la ñëpp a ko nangul ak tamit imaamu Suyuti dajee gim dajeeg sallallahu alayhi wasallam ca Qahira jox ko loxo loolu tamit lu leer la wan dañ gis yonent bi annahu zakara anna rajulan ataahu yasaluhu
shafaatan inda sultaan mu benn waay dafa ñëw ci moom ne ko surtout yi ne ko may ma waay damaa bëggoon nga ràmm ma ci buur bi dama am problème am benn dossier mu ne ko bàyyil ba kii nga ñëwal ma diis ci yonent bi dégg nga de mu ne ko man damay dajeeg yonent bi nangam bu waxtu sàngamay ñëw nga ñëw kon xam nga ne ko daana gis yonent bi mu ne juróom-ñaar fukki yoon ak juróom maanaam par bis yàq fa tan ak wa musaafahatan maam Khalifa ne su fekkoon ne ragaluma guddal danaa la ci andil lool ci lu bëree bëree bëri nga xam ne yonent bi ku ñuy gis la daal خلفا لهم يقول خائدك عادا كل سعيد الفوز أرى خلفا على العبيد المولى محمد كليل عبد الله من خلف الإله هو صارف الإله يصرف كل منكر ولا خلفا على العبيد المولى محمد كليل عبد الله خلفا فكل من لم يتماسك بعرى أهل الولاية يتيه